ci lépp loo xam ne ay plateforme am la jëm ci wàllu digital ak yu ni mel Abdou Khoudoss Diallo moo ñuy gunge ci waxtaan wi Abdou Khoudoss maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay Moustapha Diop di nuyu ñi nga xam ne ñu ngi toog di bàyyi xel sunu programme Walf TV. comme ni ñu ko waxee ñu nar a ànd ak ci waxtaan bii sunu gan gi di Guy Marius Sagna moom mi nga xam ne mi ngi judd ci atum 1979 foofu la ca région bu Ziguinchor ca Etomé. ginnaaw bu mu amee baccalauréat nag mention assez bien ca la dem ca université Cheikh Anta Diop de Dakar ñu orienté ko fac droit. daanaka ci la commencé ràññeeku ci néegu bi nga xam ne ca la nekkoon ci pavillon A. ñu daan bind philosophie Karl Marx nga xam ne prolétaire de tous les pays unissez-vous. ci la commencé ràññeeku laata muy dem ci école bi nga xam ne foofu la amee formation professionnelle bi jëm ci wàllum travailleur social ci ENDSS laata muy dem itam jéem a taxale ci li nga xam ne mooy PCI. PCCI centre d'appel yi daanaka ci la commencé itam dugg ci manifestation ak grève yi nga xam ne ñu ngi ci commencé di ràññeeku bu baax a baax. moom nag ginnaaw bu mu ci génnee itam ñu affecté ko mu dem fële ca dem na Sédhiou ñu affecté ko itam Tambacounda. daanaka première je pense séjour carcéral bi Tamba la ko commencé di am arrestation bi nga xam ne da ci ñëwoon bokk ci grévistes ñi nga xam ne ñu ngi doon laaj. en tout cas seen ndàmpaay ci la commencé bokk ci grève yi bi mu nekkee Sédhiou itam ci la commencé lutter li nga xam ne lu jëm ci wàllum guerre parce que dafa jàppoon ne ci hôpital fa mu doon liggéey am na loo xam ne demeewut na mu wareen demee détournement de fonds moom woote conférence de presse daal di ci àddu waral ñu muté ko andi ko ci Ndakaaru dugal ko ci bureau boo xam ne itam amul benn électricité mu muñ ba léegi moom nag bu ñu koy wax itam ci wàllum activisme bokk na ci mouvement yi nga xam ne jot na ci bokk itam li ko xamante ne dalee ci bi mu jógee Tambacounda itam ñu delluwaat bi ñu ko mitee Ndakaaru daanaka boo jëlee depuis 2012 ba jamono bi ñu toll nii ci diggante mouvement yi la nekk nga xam ne tout le temps li nga xamante ne moo jëm ci wàllum intérêt français yi daanaka moom da cee taxaw temb depuis 2011 nag itam ci li nga xam ne mooy contexte préélectoral bi nga xam ne ci jamono maître Abdoulaye Wade ak troisième mandat bi mu nekkoon coordonnateur li nga xam ne M23 fële ci Tamba. fexe ba fédéré li nga xam ne ñoom ñooy les forces contestataires li nga xam ne jëm ci wàllum jëm ci wàllum troisième mandat bu Abdoulaye Wade moom mu daal di cee taxaw ak les forces vives. fële ca Tambacounda. li nga xam ne nag fexe na ba moom it turam génn Sénégal bokk na ci na mu doon contester li nga xam ne mooy non aux APE. accord de partenariat économique yi nga xam ne ci mu daldi ci organiser d'ailleurs contre-sommet de la francophonie en 2014 moom nag bokk itam ci mouvement citoyen yu bëri 2014 wax nañu ko sànq Sédhiou la woon bi mu organiser conférence de presse bi Guy Marius Sagna nag en 2017 la daal di taxawal li nga xam ne mooy FRAPP France dégage bu ñu ko laajee nag mooy dégage bi lan la day naan du français citoyens yi waaye intérêt sénégalais yi daal wala intérêt africain yi ñoom lay bëgg di ñu préserver ko kon waral nag mu taxawal mouvement boobu ak ñi nga xam ne yàgg na ànd ak ñoom ci lutte bi 2017 nag ba léegi Guy Marius Sagna mi ngi ci terrain politique bi itam bokkoon ci ay parti politique itam ba moom mu nekkoon sax ay directeur de campagne 2017 mu ne du bokk ci liste yi moom dafay am beneen combat bu muy mëne daal di ànd ak Sonko 2019 ba coalition Yewwi Askan Wi tey mu nekk député à l'Assemblée nationale li ñu bëgg a xam Guy Marius Sagna dañ lay nuyu d'abord di la dalal ci plateau Walf TV. Abdou Khoudoss maa ngi lay gërëm di la nuyu di nuyu itam Moustapha Diop. di nuyu mboolem soppe groupe Walf rawatina ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan ci seen émission bu am solo bu tudd grand format. bu fekkee am na li nga war a dolli ci présentation nga dolli ko itam parce que depuis 2019 ba léegi yaa ngi ànd ak juumul 4 libertés provisoires ñaata yoon lañ la jot a arrêté ci sa ngir dindi àdduna ba léegi depuis bi nga commencé lutte bi ba léegi. Abdou Khoudoss bàyyi ma lépp tontu bi en réalité bi nga commencé wax ba léegi damaa xaw a jommi damaa xaw a jaaxle. parce que benn séntu ma woon ne bu ma fi ñëwee naa fi dégg lu mel nii tàmmuma trop ñuy wax ci man je suis un peu mal à l'aise ñuy wax ci man li ma tàmm surtout. mooy wax ci ñi nga xam ne dañ leen di noot.
li ma tàmm surtout mooy waxtaanee loolu donc moo tax maa ngi doon bukki ay bët maa ngi doon jommi ci yenn yi ma dégg mu surprendre ma loolu xam naa ne Abdou Khoudoss bu nekkul woon journaliste dina nekk inspecteur de police wala BMS donc bàyyi ñu yemale ko foofu voilà ma bàyyi leen yéen journalistes yi ak ñeneen ñu mel ni yéen voilà ngeen di xóotal les recherches mais voilà nañ ko bàyyi noonu daal mais d'accord naa ak yow ci ne diggante 2019 ak léegi tëj nañ ma kaso ay yoon ki yoon ci yoon yi ñu ma tëj effectivement am na ñeenti liberté provisoire di naxarlu le fait que au Sénégal li fi commencé am mooy liberté provisoire yoo xam ne du mës a nekk liberté définitive en réalité li ñu seetlu Sénégal mooy lu ñu mun a woowee détournement de procédure ci wàllu justice détournement de procédure lan laay woowee détournement de procédure dañ lay jàpp après ñu xool ñu ubbi code pénal xool lan lañ la mën a en fait mais takkal ngir nga gën a mën a yàgg ci kaso donc loi yoo xam ne wala jumtuwaay yoo xam ne ci wàllu yoon lii la war a jëriñ ñu koy jëfandikoo pour bëgg a faagaagal opposant résistant activiste ak lu ñu mel mais profito d'ailleurs ci occasion bi di nuyu bu baax a baax di jaajëfal ñu mel ni Karim Xurum Xaax Cheikh Oumar Diagne Ousmane Diagne Papito Camara Ami Dia ak ñeneen ñëpp ñi nga xam ne jàpp nañ leen dans le cadre de li may woowee farce spéciale et non force spéciale donc di leen di wax ne nous sommes fiers de vous di leen di wax ne kontaan nañ ci seen taxawaay tooñu leen reyu leen nit reyu leen François Mancabou sàccu leen xaalis détourné wu leen ay milliards jaayu leen alalu Sénégal donc nous sommes fiers de savoir que li leen yóbbu foofu mooy seen taxawaay ci Sénégal mooy seen bëgg Sénégal bëgg Afrique et ñun dinañ fexe ñun ñi nekk ci biti ñu gën a mobiliser wu pour génnee leen mais profito di lancer un appel ñi nga xam ne ay mbokku ñi ñu jàpp dans le cadre des farces spéciales ay mbokku waa kacci lañu ay mbokku ñoom Cheikh Oumar ak Karim Xurum Xaax pour que xeex yi bañ a nekk ay xeex émietté maanaam ñu bañ woote tey pour Ousmane Diagne suba ñu woote pour Karim Gueye Xurum Xaax gannaaw suba ñu woote pour ñeneen nañu boole xeex yi parce que noon bi benn la parce que li waral ñu dugg kaso c'est le monstre c'est le système néocolonial du président Macky Sall et donc victimes yi dañoo war a boole seen doole c'est pas normal que exécutif bi di joxante loxo ak une partie du législatif avec une partie des policiers des gendarmes et de la justice pour sànq askan wi et que ñun victimes yi ñuy dem en ordre dispersé. D'accord justement Moustapha balaa ñuy dugg ci sujet bi foog ñu laaj ko aussi témoignage parce que tudd nga fi léegi Karim Gueye Xurum Xaax am nañ tamit ñoo xam ne ginnaaw Imam Ndao bu mu génnee àddina am ay kaddu yoo xam ne dañu ko yëkkati waral ñu arrêté leen d'abord sa témoignage ci décès bi. Imam Ndao gëj naa am naxar bi ma yëg bés bi nga xam ne yëgal nañ ma dellu ci suñu borom suñu mbokk suñu kilifa suñu imam Ndao daanaka balaa moo génn àddina sax bi ma yëgee ni mu nekkee woon hôpital daanaka sama yaram dafa dee ndaxte imam fi mu tolloon ci ñun fi mu eggoon ci ñun yàlla rek moo ko mën a xam en tout cas fu ngeen ko àpp rek bi yóbbu ngeen xam ne weesu na ko Imam Ndao ñun waa FRAPP bi ñu ko demee woon seeti ca këram fële ca buntu Kaolack daf ñu waxoon ne pour wan leen ni ñu dugalante woon ak moom ak pour wan leen tamit Imam Ndao ni mu ñëwee woon ci wàllu tactique ci wàllu stratégie ci wàllu tamit ne ñii di xeex dañoo war a booloo dañu waxoon benn baat boo xam ne du ma ko mës a fàtte mu ne ñu yéen waa FRAPP yéen a ma nekkal Dakar man maa leen nekkal fii ci Kaolack quelle belle leçon de tactique de résistance et de lutte maanaam nit ñi ak kuréel yi bu ñuy xeex da ngay faral di gis waaw ku nekk di fëgg dënn mouvement bu nekk wala parti bu nekk wala coalition bu nekk di fëgg dënn man la alors que li ñuy xeex en tout cas ci waxin benn la mais mënuñu ànd xool leen rek ku mel ni imam ñun ñuy mouvement citoyen mu ne ñu yéen a ma nekkal Dakar man maa leen nekkal Kaolack je crois que tous les Sénégalais et tous les Africains doivent en prendre de la graine moo tax man ak ni ma xamee woon imam ak xam jaar-jaaram waaw ma nekkoon quartier de haute sécurité bu fële
mais camp pénal. bi ma fa duggee ñu wan ma néeg bi mu nekkoon. nga gis ko sa bët. ma gis ko bien sûr. parce que néeg yëpp en fait ñoom ñoo rangaloo ñun ñoo bokk cour. ñu wan ne ma néeg bii ci la nekkoon. man mii nga xam ne man xale laa ci kanamam. déjà ñetti weer yi ma def ci néegu kaso QHS mooy quartier de haute sécurité métti woon na ci man mais xalaat moom mii nga xam ne magee woon na ma je crois minimum 20 at. mais suñu imam Ndao naka la def ñetti at ñu tuumal ko tuumal yoo xam ne. teguwul ci dara mu muñ ko mu endurer ko d'une belle endurance. imam Ndao ñàkk nañ mais guy ñàkk nañ ku mag a mag c'est une énorme perte pour ñi nga xam ne ñoom ñooy aji bëgg askan ci Sénégal. kon bokk nga ak ñiy wax ne les séquelles de l'incarcération bàyyi na dara ci imam Ndao que li ko yóbbu finalement mënoo ci génne conditions yu métti yi mu dundee ci prison. Moustapha. sama wax dafa leer nañ mënuma wax fii tey. ne Macky Sall moo rey imam Ndao waaye ku ma wax ne Macky Sall moo rey imam Ndao duma la ne déet lu tax. dama ne ñoo xam ne mën nañ jàpp François Mancabou torturer ko donte Sénégal dafa signé ay accords internationaux dafa xaatim ay accords internationaux contre la torture. ba mu dee mais ñooñu mën nañ def leneen ak leneen. mais ñoom nee nañ torturer wuñ ko d'après le procureur. xam nga ñun ñii. bi ñu commencé xeex ak léegi luñ ñuy wax mooy tu leen maanaam munoo def looy lekk looy naan foo dem xoolal li ngay lekk xoolal li ngay naan. absolument absolument ñëpp xam nañ ne am na peinture yoo xam ne bu ñu ko peinturé ci mur yi am na yoo xam ne bu ñu ko defee mais munoo rëcc man wala sama morom mun na dee facilement. da ngay dugg kaso yenn saa yi ñu ne la ci yow rek yaay nekk ci biir nekk. dama koy wax fii avec tous les risques et les dangers parce que xam naa ne bu ñu ma jàppaatee mun nañ ma isoler dugal ma ci benn néeg man rek. mais dama ko bañ ba tëdd ci suuf du mu dugg ci benn néeg man rek parce que bu ngeen ma dugalee ci benn néeg man rek lu fi dugg pour luy lekk du ma ko lekk. kon da nga gëm ne on en est arrivé à cette situation là. que mën nga dugg ci kaso ñu def lu lay rey wala nga lekk ci bërëb ñu def lu lay rey. mën nga dugg ci kaso. Macky Sall ak ñi nga xam ne ñoom ñoo koy jàppale ñu indil la bool boobu dañ koy censurer maanaam ñoom dañ koy ubbi. dañ koy xool c'est normal. oui parce que foog ñu xool ndax yàmbaa nekku fa ndax affaire yooyu et c'est normal. mais le problème mooy li ma doon wooyee sànq les détournements de procédure. maanaam dañuy utiliser mën nañ utiliser le fait de censurer bool bi xool setantal bool bi ndax amu fa loo xam ne mën nga ko jëfandikoo lu bon. mais ñu empoisonné la man dama gëm ne loolu mën na nekk mais awma preuve mënuma wax ne Macky Sall moo rey imam Ndao mais dama koy waxaat ba mu leer naññ. duma bett bu dee Macky Sall rey na imam Ndao ni ñu reyee ñeneen ak ñeneen ci ay doomu sénégalais. on en est arrivé effectivement à ça. man awma benn kóolute ci président Macky Sall ci wàllu. d'accord la sécurité physique l'intégrité physique. de ñi nga xam ne ñoom ñooy xeex pour beneen Sénégal. dama leen di fàttali ne. ñi président Macky Sall àndal mooy ñan ñoom Sarkozy ñoom Tony Blair ñoo dem bombarder Irak ñoo dem bombarder Libye. ñoo dem di boom suñu mbokk Union pour le Cameroun ñoo dem yàq Guinée ñoo dem def yeneen ak yeneen la France impérialiste duñu lu baax te Macky Sall ñoom la àndal ñoom ñoo koy xelal de manière décomplexée. Macky Sall di affiché wu ak ñoom Tony Blair de manière décomplexée muy wane wu naan ñoom ñooy xaritu Sarkozy. maanaam tubaab yi gën a bon. yi yàlla sàkk. Tony Blair. ak Sarkozy ak ñoom ci lañ bokk donte am na ay tubaab yu baax a baax. yoo xam ne ñun lu ñuy xeex pour beneen Sénégal beneen Afrique ak beneen planète Terre beneen àddina. ñoom ci loolu la ñu ngoy. waaye Macky Sall ñi muy affiché. mooy ñi gën a bon ci àddina bi. oui Macky Sall moomu réew mi mu jiite muy Sénégal da ngeen di xalab souvent justice boobu ne ci réew moomu di Sénégal mais justice boobu moo àtte imam Alioune Badara Ndao seetal ko bàyyi ko mu dem même si après son décès dégg nañ ku mel ne Moustapha Diakhaté wax ne le juge bi ko àtte il a tout dit sauf le droit. xam nga li nga wax dëgg la mais le mal était déjà fait nga tëj nit ki ñetti at. d'ailleurs sax gàcc la ci yoonu Sénégal nga tëj nit ki ñetti at tuuma yu gën a bon yi gën a ñaaw nga teg ko ci loosam après bés nga ubbil ko nga ne ko ñibbil même pas joxuñu ko sax ndàmpaay. donte il faut le dire suñu imam d'accord
nee na moom xaarul dara yaakaarul dara. Absolument. laajtewul dara. muy wane encore une fois ki màgg góor gu màgg bi nga xam ne ñàkk nañ ko. dëgg la ay mbokkam waa Kaolack waa Ndawkunda ñàkk nañu waaye nañu xam ne ñun askanu Sénégal ñoo leen gën a ñàkk ma leen di jaalewaat ki nga xam ne moom mooy suñu mbokk imam Aliou Ndao di leen di wax ne yàlla na ko yàlla may xaaree aljana. amiin. gëm nañ ne sax ne ci jihaad la nekkoon. ci résistance la nekkoon. am nañ yaakaar bu baax a baax. ci ne waaw dina dem aljana. yàlla na saraxam yàgg seen loxo. waaye ñu ngi leen di ñaan xolub muñ. yàlla na leen yàlla may xolub muñ. di am yaakaar ne Sénégal askanu Sénégal dina jur yeneen Imam Ndao dina jur yeneen Souleymane Baal. dina jur ñeneen ak ñeneen ñu mel ni ñoom. parce que Sénégal ak Afrique ñoo soxla tey ñu mel ni Imam Ndao Imam Ndao c'était un patriote panafricain. avant ñuy avancer d'ailleurs ak Abdou Khoudoss ci assemblée nationale Guy Marius Sagna da nga fi jaar un peu avant les événements de mars 2021 c'était un peu avant ma la doon wax ne le président Macky Sall mi ngi préparé wu. ak armée mag ay soldats am ak gendarmerie mag police am ñu ngi leen di préparer au cas où nga ne ma moom mi ngi préparer mais xamul lan la ndaw Sénégal yi di préparer. Il y a eu les événements de mars les jeunes sénégalais ont montré peut-être que ni lu régime manti préparé wu ñoom suñ bëggee defante kenn mën leen tere defante Imam Ndao mi nga tudd sànq génn àdduna nga wax ne. yaa ngi espérer mu am yeneen Imam Ndao au Sénégal est-ce que da nga yaakaar ne diggante boobu ak tey la jeunesse sénégalaise changé na fi changé boo xam ne kenn mënatu leen a imposer lu ñu bëggul. xam naa ne jamono jii ñu nekk. ba ci 2024 ci la Macky Sall ak ñi mu àndal nar a gën a soxor ci askan wi. lu tax. ndaxte dañoo toll ci dernier virage cappaandaw bi. te ñoom seen bakkan la ñu teg. en fait seen avenir maanaam fi ñu jëm seen bakkan lañ ci teg. du ma wax ci lu jëm ci assemblée nationale dinañ ci waxtaan comme ni nga ko waxee. benn élément rek laa ci jël boo gisee li xew assemblée nationale nga gis ñu dugal fa armée pour la première fois guléet la ndaxte li ñuy comparer armée duggul woon ci biir hémicycle. dañu ko encercler woon. waaw dañ ko du temps de Mamadou Dia armée en décembre 62 nationale. waaye li xew altine fukki fan ak ñaar ci weeru. septembre bii ñu nekk armée dafa dugg biir assemblée nationale loolu bokk na ci firnde bu mujj. buy wane ñoom affaire bi fi mu leen toll. lu ñu mun ak lu ñu munul lu leen yoon may ak lu leen yoon mayul dinañ ko def ngir benn am troisième mandat. ngir ñaar ñu def lu ñu def biir assemblée nationale Macky Sall bu narul nekk président. ñu fexe ba imposer fi kenn léegi nag. man gëm naa ne at yii passé ba ci tey. gis-gisu askanu Sénégal. dafa ànd ak leer boo xam ne dafa gën a leer ci seen gët ak ci seen xel. ci ne Sénégal dañ ko jatang Afrique dañ ko jatang et ngir génn ci ndóol ak ci sous-développement foog ñu tinki ko mooy li waa ji doon wax. sans souveraineté point de développement. boo moomul sa bopp. mënoo génn ci ndóol mënoo génn ci ñàkk ndaw yi loolu dafa leer naññ ci seen bopp mu jaral leen lu nekk comme man lu ma jarale lu nekk léegi nag Macky Sall mu ngi ak ay pexem. mu ngi nommé ay général diw mu ngi jënd ay ngànnaay waaw mu ngi jënd yenn saa yi ay journaliste mu ngi jënd ay rajo mu ngi jënd ay woykat du woykat yëpp du journaliste yëpp. mu ngi jënd ay maison de presse du maison de presse yëpp. waaw mu ngi fexe ba mu ngi jënd ay juge du juge yëpp mu ngi jënd ay policier ak gendarme du ñëpp. waaye ñun itam. ñu ngi waajal suñu bopp may lancer un appel pour que askanu Sénégal waajal boppam ndaxte comme ni ma koy waxee. amul naxarlu ci sa biir xol amul naxarlu ci gémmiñ dañ koy naxarlu lu mu ko jaral ñun daf ñu war a jaral. mais lu askanu Sénégal mën a def lu mu mën a waajale boobu face à ces situations là nga wax ne fii ak 2024 nañu préparé wu xam ne lu mu mën dina ko def. résistance maanaam pare pour lu Macky Sall indi. ñu indil ko la même chose lu ko raw bu nekkee gentleman. ñu gentleman ni moom. mais comment équilibre des forces bi mën a tolloo. waaw xam nga li xew 2021. wóor na ma nekk ay weer balaay boobu ñu mel ni yow ñu ngi doon nemme équilibre des forces nu muy amee. gis nañ li xew 2021. dama ne askan bu fippu dara ak kenn mënu ci dara.
gis nañ fi booy seetlu depuis événement yi am na recrutement yoo xam ne c'est particulier ci police bi ci gendarmerie bi te avec la la formation du nouveau gouvernement gis nañu ministère bi ñu créé auprès du ministère de l'intérieur. Cela veut dire que préparation yooyu bu ñu jëlee ndaw yi doon manifester ci mbedd mi dugal leen ci armée sorte armée boobu ça veut dire que mi ngi leen di neewal doole. Abdou Khoudoss fooguma ne état néocolonial bu Sénégal bi Macky Sall jiite moo ëppoon doole armée États-Unis bu doon xeex ak vietnamiens yi fooguma ne moo ëppoon doole armée française bu doon xeex ak waa Algérie ngir moom seen bopp fooguma ne moo ëppoon doole Ben Ali wala Hosni Moubarak fooguma ko et pourtant ñooñu ñëpp askan yi biñ ci sonnee biñ ci doyalee jóg nañ waaw balaye leen askan bu mobilisé bu conscient kenn mënul ci moom dara président Macky Sall nag na pare lu muy pare bu fekkee li mu nar te moom laa foog moom laa njort mooy samp ndëndam pour troisième candidature ñun nañu waajal lu ñu war a waajal lu mu pare pour def ndax bëgg a wëyal boppam ak waa këram ñun nañu jaral lu ko raw ngir Sénégal ngir Afrique. mais askan boobu Guy Marius il faut mu am lu leen mobiliser il faut mu am lu leen yëkkati mais su fekkee ne yàgg wax nga ko sànq dañu nekk ci benn classe politique boo xam ne les combats kii day nekk di mën a lii kii di mën a lii contrairement à 2011 par exemple nga xam ne y avait quelque chose qui avait réuni les Sénégalais autour de la lutte contre le mandat de Wade tey jii nii ñii ñi ngi fii ku nekk naan man ku nekk di fëgg dënam est-ce que dans ces conditions là yaakaar nga ne mën nañu fédérer la population wala boog les populations sénégalaises pour ñu jàkkaarloo ak quelqu'un qui voudrait peut-être faire un troisième mandat. 2011 benn at la woon balaay 2012. oui ñu ngi 2022. il reste 2 ans fukki weer ak juróom. oui à peu près weer ak juróom. oui balaay 2024. donc fu mu nekk ni mënuñu wax ne nous sommes en retard. nous sommes dans le même temps. oui mieux absolument. mieux ñu ngi am ay coalition yu am doole yoo xam ne. boole nañ seen loxo boole nañ seen doole ci élection yi passé mieux ñu ngi am situation boo xam ne mais liggéeykat yëpp ñu ngi fipp waaw liggéeykatu EMAP bu baaba itok amal leen 5 mois d'arriéré de salaire yoon na leen fay leen ñu ne ñoo lànk liggéeykat yi am fit am fulla de plus en plus ne Baba Diaw itok fay ñu liggéeykatu SDE plutôt Sen'Eau mais par la force suñu représentant du personnel day toog biir conseil d'administration tubaab Suez yi ne du ngeen fi toog ñu am fit ne nu ñuy saytuwee Sen'Eau doyuñu ñun liggéeykat yi dañoo damm dañoo tàyyi di ngeen yokk suñu payoor ba pare ce racisme là bi nga xam ne yéen tubaab yi am ngeen ko di ngeen ko bàyyi mais béykat yi yéen vous êtes bien placé même pour xam li may wax. mais depuis quelques kan moo xalaatoon il y a 5 ans il y a 10 ans. ay béykat fipp naan suñu suuf Aquatech dégage Flexo dégage. am seen kuréel yi boobu voilà ndax sentir man li ma sentir et nous sommes bien placés ñu itam frappe pour le sentir. ndaxte bés bu nekk ñu recevoir ay 5-10 collectifs de sénégalais mais sénégalais yi dafa am benn prise de conscience gis-gis bu bees ci ne jooy fajul naxar gis-gis bu bees ci ne. ngembu laxasaayu bëre mooy faj naxar kuy bëree daan comme suñu maam Cheikh Anta ak suñu mbokk RND yi doon wax doon bàkk naan kuy bëree daan donc gis-gis boobu dafa commencé am doole bu rëy a rëy di pousse président Macky Sall di jël ay dogal yoo xam ne mun nañ ko méngale à une fascisation rampante du pouvoir xam nga lan mooy fascisation rampante du pouvoir mooy boo demee cim réew ba ñi doon noot askan wi jumtuwaay yi ñu doon jëfandikoo muy jumtuwaayu yoon mënatuñu noot askan wi ak jumtuwaay yooyu dañuy jëfandikoo yeneen jumtuwaay yu bees yoo xam ne d'accord dëppoowul ak yoon ce sont ay jumtuwaay yu violent la mooy par exemple nga jàpp nit nga torturer ko pour rek mu wax ne Ousmane Sonko moo ñu yebal ñun force spéciale mooy ngay jëfandikoo da nga gëm ne loolu am na ah oui dama gëm ne effectivement dañ ko torturer moom François Mancabou ba mu dee yàlla na ko yàlla yërëm pour taxal Ousmane Sonko oui absolument moom ak ñeneen ñëpp ñu jàpp naan force spéciale ma koy woowee farce spéciale d'accord waaye itam te xam naa si dara fàttaliku leen pourtant ñun FRAPP ñun yeneen mouvement citoyen on avait tiré sur la sonnette d'alarme maanaam waxoon nañ na
askanu Sénégal am na luy raam de ndaxte gis nañ loo xam ne mosuñu ko gis wala bu ñu ko doon dégg ci yeneen réew la 23 mars. Manifestation devant ministère de l'Intérieur contre le parrainage illégal. Cour de justice de la CEDEAO ne Macky Sall jox naa la 6 mois. pour lu xew ñu jàpp ñu. bi ñu bàyyee xam nga nu ñu def. dugal ñu ci oto sànni ñu àllu Thiès man. jël sama xaalis téye ko commissariat central. jël sama téléphone téye ko commissariat central jël sama caabi kër téye ko commissariat central yëpp ma ci oto sànni ma Thiès. mais attends vous minuit vous cherchez quoi. jël suñu ay jigéen sànni leen technopole minuit. la même chose amul xaalis ñu sànni ci corniche Guédiawaye bi. ñii corniche Guédiawaye ñii Tivaouane Peulh ñii digg autoroute à péage ñu ne mbokk Sénégal am na lu ñu dal de. ñenn ñi ñu dóor leen ba seen yaram dereetal ñii ñu dugal leen ci oto ak ay policiers yu sol kagul. ñu dugal leen ci oto bi mu lëndëm kurus ñu leen di dóor. ñu ne mbokk Sénégal am na lu ñu dal tey de tey 23 mars. 2022 lii tiital nañu de mais loolu torture la. C'est de la torture. moo tax François Mancabou li ko dal choqué na ma. métti na ma mais pas étonné. pour yow Guy Marius c'est quoi l'objectif de tout ça jàpp Guy Marius Dame Mbodj ak yeneen jigéen ñi nga àndaloon sànni leen ci àll bi torturer ñenn ñi ci ni nga ko waxee l'objectif c'est quoi installer la peur ci population yi wala lan. tiital ñu ñun d'abord tiital ñu. wàññi ñenn ci ñun parce que xam nañ ne ñun ñëpp duñu tiit jéem a wàññi ñenn ci ñun. ñaareel bi. jéem a tiital askan wi parce que xam nañ ne ñun bu ñu paree dinañ nettali mais ñoom dañuy jàpp ne ñun bu ñu nettaliwee ñeneen ñi dinañ ragal dugg ci xeex bi. alors qu'au contraire ñun dañu jàpp ne dëmm lu mu gën a bañ mooy ku ko jeebaane or Macky Sall ak ñu mu àndal ay dëmm lañu foog nga jeebaane leen. toog di noppi ci li ñuy def baaxul day tax dëmm di gën di continuer di la seeñu di la dóor di la def naka su dul noonu donc oui. c'est pour tiital askan wi. askan wi mu ne tekk. mu ne meng du bouger. or comme ni ma koy waxee sànq. kuy bëree daan la. d'accord alors bi ñuy préparer cette émission là sànq man ak Khoudous dafa am loo wax sànq dañ ko doon waxtaane mooy comment lan lañ mën a expliquer le fait que tey au Sénégal surtout en zone rurale fu ci nekk nga gis fa ay mouvements citoyens yu fay juddu commencer di jël en charge seen ay revendications wu gox yow mi nga xam ne da nga ciy dem très souvent wala nga leen recevoir ci siège yu FRAPP pour yow lan moo ko expliquer cette prise de conscience là. ñoom Macky Sall ñoom dañoo jàppoon ne béykat yu amoon 1960. ak 1970 béykat yooyu moo am jamono 2022 li ñu bàyyiwul xel mooy béykat yi ñu ngi gën di jàng seen doom ñu ngi gën di jàng. am lijaasa yu gën a kawe waxuma sax Sénégal ci àddina bi wër fu nekk ci àddina bi ñenn ñi sax ñibbi ñu ngi foofu ca diaspora bi. di waxtaan ak ñoom. ñuy am xam-xam di xam Sénégal nu mu tëddee Afrique nu mu tëddee ak àddina bi ñoom bàyyiwuñu xel ci loolu. wala buñ ci bàyyee xel nañ ko waaw donc béykat bi dafa soppeeku. béykat bi dafa gën a am gis-gis dafa gën a am xam-xam seen doom ak seen i sët itam. am taxawaay bu am solo donc day indi gis-gis ci béykat gis-gis maanaam ci kaw gi. gis-gis boo xam ne day naan non. ñii xeex nañ am nañ ndam ñii xeex nañ am nañ ndam ñii xeex nañ am nañ ndam ndaxte fu mu nekk nii lu xew Dakar. doo ci sax teg benn simili waa Kédougou yëg nañ ko. lu xew Matam doo ci teg sax benn simili waa Kaolack yëg nañ ko donc nit yi ñu ngi xam ne waa PCC yi nga xam ne dañ leen ameloon 14 mois d'arriérés mekki de salaire waa FRAPP ànd nañ ak ñoom fay nañ leen. ñu ne les animateurs polyvalents des cases des tout petits waa FRAPP ànd nañ ak ñoom tëj nañ leen dóor nañ leen waaye lu ëpp junni ci ñoom yóbbu nañ leen formation ñu ngi fayeeku payoor. ñuy lim di lim gaa yi ne. ñun bëggoon a nangu seen suuf. absolument ñu taxaw xeex waa gàddaay. ñu xeex même bu fekkee après dañ leen menacé ne leen ok léegi on va négocier avec vous waa gàddaay mais bëggatuñ leen seen ak waa FRAPP. ah oui c'est la condition bi ñu leen imposé. depuis xeex bi ñu xeex Guédiawaye. bi ngeen di gis ñu dóor cross jigéen bi. bien sûr Aly Ngouille Ndiaye recevoir leen ne leen ok dañuy négocier ak yéen waaye bés bu ñu leen gisee ngeen taxaw ak waa FRAPP ñu dagg négociation yi dégg naa ne dossier yi daanaka pare na. ñun amuñu problème ñun bëgguñu sax gis Sénégalais yi Macky Sall ñun bëgguñu gis Sénégalais yi donc na régler problème Sénégalais yi. waaye bu réglé wul problème Sénégalais yi ñun dinañ ànd ak Sénégalais yi nga xam ne ñoom la ñuy noot te ñuy xeex donc loolu moo soppi gis-gisu
béykat. gis-gisu sàmmkat gis-gisu nappkat waaye ba léegi des na. am na effectivement lu bëri lu am ci wàllu gis-gis ci wàllu compréhension ci wàllu taxawaay waaye des na. parce que damay jox rek benn misaal. ñu ngi naan Sénégal am na lu mot juróom benn téeméeri junni doomu aadama yuy yëngu. de manière directe wala indirecte ci wàllu napp. 600 000 Sénégalais. ci wàllu napp mais 600 000 Sénégalais waxuma la sax 600 000 Sénégalais 5 000 Sénégalais bu ñu génnoon tey ne accord de pêche président Macky Sall li nga xaatim ak tubaab yi jaay suñu géej ba ñuy dee Bissau ba ñuy dee Mauritanie ba ñuy tëj Bissau. mais 5 000 Sénégalais bu ñu génnoon mu. xam naa mu xool affaire bi ñu ko war a donc oui mais waxoon naa ko ci campagne électorale. bokk na ci li tax ñuy dem assemblée nationale pour que accord li président Macky Sall xaatim ak tubaab yi lépp lu mu xaatim ak tubaab yi te dëppoowul ak njëriñu askanu Sénégal. dinañ ko xoolaat te limoon naa accord de pêche yi accord de défense yi franc CFA accord de partenariat économique ak yeneen ak yeneen. alors dinaa ñëwaat léegi settantal ko ak les dossiers qui attendent l'Assemblée nationale dinañ ñëwaat léegi. Guy Marius nga mëne sa combat là ak waa FRAPP ba ñu bari jàppoon ne sax Guy Marius Sagna il est député sans être député je ne sais pas si je puis m'exprimer comme ça ngay dem ba mu jàgg nga nekk député à l'Assemblée nationale qu'est-ce que ça change est-ce que tey dafay tekki ne kenn dootu la dóor ci mbedd mi kenn dootu la yóbbu prison di la torturer wala pour yow ça change rien c'est le même combat. man pour man lenn rek moo nar a changer. yenn saa yi di ngeen dégg ñu ne Assemblée nationale am na ndaje ma dem ca ndaje bi yóbbu fa baatu askan wi. askan wi lu ma yëpp ñi ñuy recevoir siège FRAPP ñi ñuy recevoir feneen ak feneen. ñi dañoo sàcc seen suuf ñi danañ toj seen kër ñi dañ leen licencier arbitrairement ma jël gàddu yëpp yóbbu foofu waxal leen. seen baat ma yóbbu ko fa seen naqar ma yóbbu ko fa waaye itam lépp lu ñu mun voter ci loi. lépp lu ñu mun def ci commission d'enquête ak ñoom seen ñu taxawal ko ànd si ak suñuy mbokk yeewi askan wi ànd ci mais si possible ak suñuy mbokk mekki wàllu. et cetera pour jéem a voter jéem a am ay commission yoo xam ne. ci mbiru askan wi la nar a dox loolu rek moo nar a soppeeku. en dehors de Assemblée nationale. li ma nekkee woon balaa ñu may fal député loolu laay nekkaat mooy lan ànd ak askan wi ñuy noot mu soxla wàllu yëgal ñu ko ne ñu soxla nañ leen ñu nekk seen wet ba keroog ndaxte xeex bi pour man xeex la ci biir assemblée. xeex la ci biti. pas nag askan wi ak député yi wala ñeneen. foog ne xeex bi rek ci biir assemblée déedéet dañuy xeex ci assemblée ba mu saf sap lu mu laaj ñu jox ko. waaye itam. il faut ci biti ñu def mobilisation askan wi buñ ñu fal rek ne fal nañ leen toog déedéet dañoo war a mobiliser wu même yenn saay bu amee yenn ndaje biir assemblée nationale dafa ci ay tomb yu am solo dafa war a jaral askan wi sax mu ñëw taxaw ci buntu assemblée nationale bu ko la war nañu àgg foofu que bu yenn dajee bu dajee ñu war a waxtaane loo xam ne dafa war a am impact sur direct avec question importante si vie wu sénégalais waruñu yem ci bàyyi kook député yi dañu war a ñëw sikki mu leen comme on dit. absolument la confiance n'exclut pas le contrôle loolu la tubaab wax maanaam wóolu nit benn warul tax doo bàyyi gët ci moom ñaareel bi mooy yenn saa yi même bu dee député Benno Bokk Yaakaar ñun suñu yuuxu doyul suñu taxawaay doyul ñoom dañoo war a wane ci biti ne déet ñun ak député yii nga xam ne ñoo ne foog ñu xoolaat ñu tas accord de pêche yi président Macky Sall mi xaatim foog ñu tas yeneen ak yeneen yi nga xam ne day loraange la ci askan wi ñun ñooñu la ñu àndal donc faut pas que ñu bàyyil ñu liggéey bi ñu mel ni man dinañ am seen taxawaay bu mot sëkk ci biir assemblée waaye du doy moo tax ma ne loolu rek mooy changer dem réunion biir assemblée mais bu ma génnee waaw fuñ ñu woo ci Sénégal ñu dem fa dina ci yokk aussi immunité bi nga am léegi aw ma si benn yaakaar mënuñu la jàpp nu mu leen neexee non Moustapha aw ma si benn loolu mooy yoon waaye aw ma si benn yaakaar oui mais ñun ñëpp ci biir campagne électorale wala balaay campagne électorale fii la ñu gis ñu jàpp Mame Diarra Fam député la woon absolument tëj ko fii la ñu gis ñu jàpp Ahmed Aïdara tëj ko mais moom sax xëy na nekkuloon député fii la ñu gis Déthié Fall ñu jàpp ko ñu tëj ko mais lan moo tax ma war a au contraire foog naa ne man sax la ñu nar a gën a jàpp que xëy na Déthié Fall ak Mame Diarra Fam waaye comme ni ma koy waxee rek koo xam ne da ngay mujj ci kaso bu ñuy woowee bàmmeel waroo ragal dem kaso ci soxla askan wi ci yitte askan wi moo tax askan wi tamit waruñu ragal dara ndaxte kenn du leen wàllu
mais yow xeex bi ngay wax ci assemblée nationale bi tax na ba ci jour bi ñuy installé 14e législature bi sa image bi mi ngi def tour sur la toile ñu ci bëri jàpp ne du woon comportement boo xam ne dafay joxe exemple ci jeunesse bi parce que dañ jàpp ne Guy Marius Sagna taxaw ci kaw table bi bokkul ci acte citoyen. Abdou Khoudoss bu tey doon fukki fan ak ñaar ci weeru sulet. bés boobu ngay wax ma def lu ko raw. ah oui li ma bëgg a wax askan wi mooy yéen askanu Sénégal yéen ñii nekk béykat bés bu ñuy séddale jiw ak engrais ak machine njiikaay te jaarul yoon fokkati leen keesu njiikaay jiw bi fokkati leen keesu machine njiikaay bi yéen ñii nekk nappkat bu ñuy séddale li nga xam ne pour yéen la ministre bi bëgg ko sàcc gouvernement bi bëgg ko sàcc fokkati leen keesu lu ñuy séddale yéen ñii war a am bourse de sécurité familiale te ngeen yellool ko ñu koy jox ñoom seen militant seen doomu militant pour politique fokkati leen keesu bourse de sécurité familiale. là on installe l'anarchie partout. mais xanaa déggoo ñu naan Moustapha yàlla yenn saa yi buy defar day mel ni ko yàq. waaw loolu de wolof ko wax. rupture xam nga lu mu laaj tey. mooy njuuj njaaj càcc ak yu mel noonu yi doon am. dama jàpp ne askan wi bokk na ci li tax mu fal ñu te yàkkamti ñu mooy rupture ak loolu. Abdou Khoudoss il faut que ñu wax lan moo xew 12 septembre 2000. c'est ça la grande question c'est-à-dire que qu'est-ce qui s'est passé pour ñu agsi ba Guy Marius Sagna yéeg ci kaw taabal taxaw loolu doy ko mu jël urne ba yóbbu il faut ñu xam le détail de ce qui s'est passé ce jour-là. et malheureusement. bokk na ci li may naxarlu. mooy fooguma ne ñun sénégalais à commencer même par man xam nañ effectivement li xewoon 12 septembre. oui. Moustapha li xew 12 septembre xam mooy lan. mooy dañ doon tànn bu président Macky Sall deewee. ñaanaluma ko mu am ngànt. mu feebar ci constitution bi ñu koy woowee empêchement. wala mu démissionné. wala mu toogam nekk mu ne mënatuma. démissionné damay dem. kan moo koy remplacer. président wu assemblée. président assemblée. képp ku am xel bu ma waxee loolu rek wax ji jeex na moo tax président Macky Sall da ko jaraloon lu nekk. moom ak Benno Bokk Yaakaar ngir bañ ku tudd Barthélémy Diaz par exemple ci misaal. mu nekk kooku. loolu moo nekkoon débat bi foofu la ñu war a commencer mais pas ay table chaise micro ak ñoom seen boo xamee loolu rek da ngay xam kon lan moo tax donte constitution bi sip na ko règlement intérieur bi dàq na ko ñu ne ministre yi dañuy toog. directeur yi Macky nommé dañuy toog donte constitution dafa ne ñooñu mënuñu toog biir assemblée nationale. mais est-ce qu'à ce niveau-là defuñu interprétation erronée de la loi. muy benn bari nee nañ vous êtes trompé. waaw. waaw ñooñu ma nangul leen ko mais leen rek laa lay wax Abdou Khoudoss ñooñu di wax ne dañoo juum ñun et que ministre ak directeurs yi. amoon nañ fa cette place. ñooñu di wax ne président de séance. waxuma président assemblée nationale président de séance bi war a tabb président assemblée nationale. am na sañ-sañ dugal armée que ñun dañoo juum ñun ñi di wax ne amul sañ-sañ boobu. mais balaa mu koy maa ngi ñëw dafa rappeler le règlement intérieur bi ne pouvoir jox na ko président assemblée nationale. mu dugal ko. mais justement mais moom nekkuloon président assemblée nationale. dañ ko jiiteloo séance rek. man sama interprétation la waaye li may wax mooy. ñooñu di wax ne ñun dañoo juum ñun ñii di wax ne président de séance boobu amuloon sañ-sañ dugal armée ak ñoom seen ñooñu ñoo doon wax yàggul trop ne président Macky Sall warul def deuxième mandat tey jii nii ñooy fen yu tooy xepp ne président Macky Sall am na sax sañ-sañ def quatrième mandat donc ñooñu bu ñu waxee ne ñun dañoo juum ñun mënuñu yëngal ñoom ñëpp ñi di wax ne ñun suñu interprétation règlement intérieur ak constitution jaarul yoon ñooñu doon wax yàggul trop motul sax at ne président Macky Sall nul ne peut faire plus de 2 mandats 2024 lay jeexal patati patata tey ñooy ëlbatiku ñooñu ne ñu constitution may na sañ-sañ donc ñooñu Abdou Khoudoss seen wax pour ñun tekkiwul dara et donc ñun loolu lañ jàpp beneen bi mooy mais 83 personnes juróom-ñetti fukki nit ak ñett ñoo votel candidat Macky Sall. ci juróom-ñetti fukki nit yi ak benn ak ñett 83 Mimi Touré nee na. moom yebalul kenn mu votel ko. sauf que fekk na mu signé ak procuration pare.
nee na yebalul kenn mu voté ko. kon 82 personnes maximum ñoo ko votel xam nga lu règlement intérieur wax. ne voté bu amee pour tabb njiitu assemblée nationale boo amee 83 gagné nga. boo amul 83 deuxième tour. Mimi bu ñu sàccul woon votam ba votel ko 82 voix le candidat Macky Sall di am mais deuxième tour mënul am mais xam nga lu tax. parce que deuxième candidat bi muy candidat wàllu 0 voix la am. candidat Yewwi 0 voix la am. Ahmed Aïdara 0 voix la am. on était bloqué de fait. beneen bi. Barthélémy Diaz voté wul dañ ko tëb président de séance Aïda Sow xaw ma Diawara Barthélémy da ko ne mais woowoo ma faale wu ko sax mu continuer lim ñeneen bu ñëwee gis ne kii député Yewwi la mu tëb ko bu gisee kii député Benno Bokk Yaakaar la mu woo ko. mais le minimum c'était que mu woo ñëpp quand même. mais tous les 163 165 au moins députés. defe naa ne que ñëpp gis nañ ne. woowul ñëpp. man nag xaw ma lan moo tax ma rëcc mu woo ma. woo na la yow. waaw mais moo tax ma yëg. dina commencé yëkkati. waaw bon mais man Sagna c'est à la fin. oui d'accord donc pour man yooyu yëpp wane na ne. li xew fukki fan ak ñaar ci assemblée nationale. mais li xew foofu am na loo xam ne xëy na gis ñu ko ci écran yi waaye ñun ñi fa nekkoon gis nañu bi nga demee pour voter nga daal di xotti enveloppe bi dugal ko ci biir ñu brutaliser la teral la ci suuf nga taxaw ci kaw table bi xam mel ni ko xaw a absenté xanaa dañ la xaw a teg ay charge xam nga affaire yi dafay gaaw yenn saay gaaw boo xam ne yenn saay sax day am dara. mais après ngay xool xëy na image yi naatal yi ngay naan kon nii la demee donc mënu ma la expliquer en fait li xew naka la demee ak ñoom seen waaye xam naa ne daal. amoon na minimum juróom fukk ak juróom wala juróom benn fukk gendarme. ci biir hémicycle bi waxuma la nag ñi nekkoon ci biti. oui une première. ah oui dans l'histoire politique du Sénégal. dalay won enjeu yi c'est-à-dire que faut pas que ñuy analyser. les faits politiques sociaux ak économiques au Sénégal di ko banaliser naan xawma musóoru diw mbaxane diw tey baasu diw maanaam ndoket ay table ak ñoom seen déedéet da ngay départ ci bopp li mooy kii remplacer président Macky Sall bu ko yàlla nangoo ci ay mbokkam wala mu am ngant empêchement wala mu démissionner moom lañ doon tànn te kooku duñ ko bàyyi duñ ko seetaan ñu bàyyil ko opposition ndax ñoom foofu la ñu tolloon et que jaral na leen mun lu nekk jalgati constitution jalgati d'accord règlement intérieur loolu mooy bopp bi loolu moo lay may nga comprendre li ci topp yépp ndaxte rapport de force bi dañuy naan dafa équilibré yenn saa yi moo wax dafa équilibré waaye c'est même pas équilibré parce que jàpp naa ne ñun député opposition ñun ñoo leen ëpp doole. noo interpréter le vote de Thierno Alassane Sall. sawaruma torop ci wax ci ay nit ci wax ku mel ni Thierno Alassane Sall ak ñeneen xam nga lu tax benn bi dama gëm ne lii jëmale askan maanaam ca kanam moo ñu waxtaanee ay principe ay idées et pas ay nit ñaareel bi mooy je ne veux pas insulter l'avenir mooy dama gëm ne même ci biir APR am na ñu bëgg Sénégal waxuma la nag ku mel ni Thierno Alassane Sall ku mel ni Pape Djibril Fall wala ñeneen. je veux pas dañoo naan que ne yéen populisme ngeen yóbbu assemblée. amul problème les images là du nekk loo xam ne au moins dinañu saluer un peu le comportement des députés. ñu ne ñoom dañuy déconstruire la violence est-ce que tamit. mais Abdou Khoudoss amul problème ku mel ni Thierno Alassane Sall wala keneen ku mel ni moom mun na wax lu nekk ci Yewwi Askan Wi mun nañ wax lu nekk ci man lu leen neex. mais man je reste focus. maanaam man dama am benn njubluwaay sama njubluwaay mooy naka lay fexee ak ay sénégalais ak ay africains ñu def benn say boo xam ne président Macky Sall du ci mun dara ngir beneen Sénégal ci biir beneen Afrique. man je préfère ñu waxtaanee ci ay tomb ci ay gis-gis. ñu werante ci ay gis-gis mais pas ñu wax fi loo xam ne ëllëg daje. dina jafe
ëllëg booloo dina jafe te tey luy defar Sénégal ak Afrique dafa laaj booloo ba pare respecter suñu ay différences respecter suñu ay nuances xam ne lii mooy suñu divergence waaye xam ne lii mooy suñu convergence ñu jéem a sàmm loolu. alors Abdou Khoudoss mi ngi wax sànq ne gendarme yi ak benn disons violence bu ñu exercer ci yenn députés yi pour téelee nag yooyu ces images là ñuy gis nii est-ce que quelque part gendarme bi ñu duggee Assemblée nationale ñun ñi fa nekkuloon est-ce que y a eu une des discussions entre yéen députés de l'opposition ak gendarme yi pour essayer au moins de se comprendre avant kenn di agir. nga may ma wala waxuñu leen dara. nga may ma wax ñaar. benn bi mooy itam pour man analyste bu baax. ci Sénégal li xew lundi sax waru ko jaaxal. ma xam ngeen lu tax. lan moo xew Sénégal tous les jours askanu Sénégal di fippu contre lu jaarul yoon. ñu yónnee leen armée ngir toj seen kër. loolu moo dem assemblée. c'est aussi simple que ça li xew weer yii passé at yii passé mooy askan wi fu mu yuuxoo pour fippu moo xam di fippu seen sàccum suuf moo xam di fippu seen toj kër moo xam di fippu ci seen bërëbu liggéeykaay moo xam waa Tobène moo xam waa ñu nekk fu nekk ñu yebal leen gendarmerie ñu yebal leen police pour rëkk seen ndigg pour dóor leen c'est normal que ñun ñi nga xam ne nous sommes du peuple sénégalais mais ñi nga xam ne ñooy noot askanu Sénégal mais bu fekkee rusuñu le peuple souverain ñi nga xam ne ñoom ñooy suñu kilifa ci Sénégal lu tax ñu war a rus surga askanu Sénégal te duñ leen yebal gendarmerie il faut que ñu def tamit analyse boobu kilifa bi bu ñu rusul di ko yebal gendarme mu dóor ko donte yow moom mooy sa kilifa yow président de la République moom mooy sa kilifa yow xawma général Moussa Fall ak ñoom seen mais ñun ñi nekk ay simple surga ay simple ndaw askan wi nécessairement ci occasion le 12 wala beneen occasion dinañu yebal gendarmerie muy tombe boo xam ne daf ma xaw a toujours ñu ngi ci en attendant les gendarmes moi li ma doon laaj mooy est-ce que y a beneen bi mooy que ñun balaa gendarme yi dugg voilà xamoon nañ ne gendarme yi dañuy dugg xamoon ngeen ko ah oui parce que xamoon nañ ne ñii xam nga Macky Sall mun na jënd ay député tëj leen sali dugal leen auto jardin d'enfants indi leen assemblée nationale jox leen 5 millions 10 millions waaye kenn du nangu Macky Sall jox ko xaalis ba pare nga ne da ngay xeex ak sa moromu député yi duñu xeex ak yéen non ban militant APR mooy xeex mooy nangu ne Macky Sall jox na ma xaalis léegi damay dem jàmmaarloog askan wi peut-être ñoom Farba ban député yéen vous êtes 80 et quelques nous sommes 80 et quelques te ñu ëpp ci ñoom samay moromu yaay lañu samay moromu papa lañu mooy naan damay dem bon c'est vrai que loolu sax indiwuñu donc dama bëgg a wax ni déjà dafa am ay limites mais bien sûr donc ñun xamoon nañ ko te balaay armée di dugg dama dem wax président ma ne ko wóor na ma ne yaa ngi mëbët a dugg l'armée nga wax ko mu dégg wax naa ko ma ne ko wóor na ma yow mii président Aïssata Sow Diawara yow mii secrétaire général d'ailleurs membre APR la maire u APR c'est bizarre mais loolu du yoon ma ne leen yéen ñaar yaa ngi di mëbët a dugal armée mais bu yóbboo ngeen xam ne armée bu fi duggee du yem ci yéen maanaam du yem ci ñun yéen itam moo tax armée dafa dugg rek ñu góofaan ko ñu génnee ko génne femme bi bon on n'a pas voulu faire en fait plus que cela mais muy benn ñaareel bi bi gendarme yi ñëwee dafa am d'abord benn rapport de force ndaxte ñun comprendre nañ lu ñu bëggoon li ñu bëggoon mooy ñun ñu jógee ci kanamu micro yi table bi ak urne bi xam nga mbañ ngàcc kees bi li voilà mais li ñu woowee kees bi maanaam urne bi dafa tegu ci benn table ñun xamoon nañ ne le combat c'était urne bi ak table bi gendarme yi bugg ñu dellu ginnaaw ñu ne leen du ñu dellu ginnaaw buuxante mu njëkk bi mu ngi am ci table bi ak kees bi boobu kees bi mu ngi nekk ci kaw table bi mooy table bi nga xam ne ci kenn ma gis ma taxaw table boobu fa la kees bi nekkoon table boobu nekkul woon ci ginnaaw mu ngi nekkoon ci kanamu micro bi mooy table bi ñu teg kees voilà li am mooy dañoo xëccoo ñun ak gendarme yi kees bi ak table bi ok ñun ñu bëgg a jël kees bi gendarme yi di fokkati kees bi léegi ci biir xëccoo bi man ma xëcc table bi xëcc table taxaw ci yóbbu ko ci ginnaaw oui gendarme yi xëcc kees bi ok man ma xëcc table bi ne table bi du fi jógee la meilleure manière du fi jógee ma taxaw nga taxaw ci ko mais c'est sama bopp li nga expliqué askanu c'est-à-dire que table bi du balaay gendarmerie dugg table bi gendarmerie duggee la
table nag bu gudd. bi damm. Oui. du ñun ñoo ko damm gendarme yi ñoo ñu buux ñun ñu daanu ci. ñoom ñu daanu ci. table bi table bi damm. ak donc table boobu damm naa rien à voir ak table bi nga taxaw. table carré bi. table bu tuuti la. fa la kees bi nekkoon. ci xëccoo yi ñun dañoo bëggoon jël urne bi pour voter bañ a am. ndaxte dañoo jàpp ne voter bi. d'accord à ce moment-là les gendarmes réussir jël urne bi. voilà ngeen man jël ma table jël kees man ma jël table bi. yóbbu ko ci ginnaaw taxaw ci table ne boobu du ngeen ko jël. voilà d'accord. loolu moo am. mais fi may daan après ñu waxtaan ak gendarme yi. ngeen waxtaan. non balaay boobu. waaw bàyyi leen dugg leen. ñoom fii gendarme yi waaw ñu ne ñu naan ñu leen non yéen est-ce que xam ngeen li xew ñu ne duñ ko nangu. et beneen message tamit bu mu bëgg a jox askan wi mooy nañu dëggal suñu bopp gendarme yi policiers yi suñuy mbokk lañu buñ leen bañ buñ leen rey buñ leen dóor mais dañoo war a résister. amul police ñëw rek nga daw wala comme police ñëw na damay taxaw déedéet loolu buñ ko defee duñu am dara. mais Moustapha amul gendarme mu ñëw rek ñu dellu ginnaaw. leneen li ma bëggoon wax mooy. oui. xam ngeen li xew assemblée mooy lan. njuuj njàcc moo tax batalu Joola suux 2,000 doomu aadama gën saa néew dee ci. ñuy waajal. di fàttaliku bés bi. njuuj njàcc moo tax ay accident yu ñàkk fayda am ci biir Sénégal ndaxte oto yoo xam ne waruñu mun passer visite technique di daw ñu leen di gis. di daw ci ñuy VDN ba rey ay ñuy nit. dee di mbëkk ay nit. njuuj njàcc moo tax ñuy toog di gis bâtiment yoo xam ne kenn waru ko woon tabax bâtiment yi muy daanu ay nit di dee. njuuj njàcc moo tax suñu ay béykat lu ñu war a jot ci jiw ak ci engrais waruñ jotuñu ko ñu sàcc ko. njuuj njàcc moo tax ay bourse d'études étrangères doomu baadoola doomu béykat du ci jot ndax ñoom ñu koy aakimoo seen biir njuuj njaaj boobu la ñu doon def le 12 pour fexe ba seen marionnette boobu parce que marionnette la. marionnette la moo tax ma woowee ko président fantoche marionnette la ñu bëgg ko tegal dama bëgg askan wi ubbi seen gët njuuj njaaj yooyu président Macky Sall di faral di def di joxe ay cadeaux fiscaux les entreprises françaises njuuj njaaj yooyu ñuy détourner suñu xaalis pour ñoom ak seen waa kër njuuj njaaj jooju moo amoon le 12 ñun nag ñu jàpp ne askan bi nga xam ne moo ñu yebal te yàkkamti ñu bokk na ci lim ñu njëkk wax te dañ leen yàkkamti rupture bi ça commence d'abord foofu mais bu ñu deful lu ñu def le 12 askan bi ndax dina am yaakaar ne bés bu ñu indee benn loi boo xam ne baaxul ci Sénégal yi que dinañ si joxe suñu bakkan au contraire askan wi xeram war na dal ci ne c'est comme caisse ak table ak voté moo tax ñuy xëccoo loolu kon seen xel war na dal ci ne président Macky Sall am na ñu ne ay poste tax ngeen doon xëccoo ah du kees ak table du askan wi. Xam poste nga- moo tax poste moo tax d'autant plus que li jaaxal askan wi d'ailleurs et ça Guy Marius mooy li étonné ñu bëree bëri mooy comment se fait-il que Yewwi Askan Wi ci boppam dem ba assemblée di xëccoo ku war a nekk président assemblée ñaari candidat xëccoo am ci yow yaay wax sànq ne Ahmed Aïdara Barthélémy Diaz est-ce que yooyu également luy rassurer askan wi la. xam nga boo jëlee oto dafa am ñoo xam ne ay clients lañu am ñoo xam ne ay coxeur lañu am ñoo xam ne apprenti lañu am ñoo xam ne oto lañu chauffeur lañu Assemblée nationale ni ma koy misaalee oto la dañoo war a tànn chauffeur oui. bu ñuy tànn chauffeur nag ñu naan non yéen poste chauffeur ngeen di xeex njumte la ñun li ñu doon xeex mooy chauffeur bu ñu munti tànn na jaar yoon na nekk loo xam ne du indi benn coow nañu tànn chauffeur bu gën a mucc ayib Qui rassure ci anam tout le bu monde. mucc ayib bu ñuy tànn apprenti nañu tànn apprenti bu baax boo xam ne dina dalal suñu xel ci yoon bi ñu nar a def diggante Dakar jëm Thiès wala Kaolack wala Matam wala Kédougou wala Tambacounda wala Goudiri donc du xëccoo poste principe la mais sénégalais yi bu ñuy voté mais kenn du leen jël seen bulletin dugal ko ci enveloppe ne leen dem leen voté non ñoom ñooy tànnal seen bopp mu leer naññ mais urne bi sax du ngeen gis benn image bu wane ñoom fi ñu ubbee urne bi pour ne y a rien pour yow daa am lu nekkoon ci biir. te loolu principe la ubbi urne bi. man waxuma ne mun na am sax amul woon dara c'est juste pour vous dire que voté bi ni mu demee le 12 moo gën a ñaaw sax voté askan wi te du yoon assemblée nationale mooy bërëb bu ñu bi nga xam ne ci la ñuy voté ay atte donc taxawaay bu mucc ayib la war a am ci fànn bu nekk ci voté ci yeneen ak yeneen donc foog ñu xam ne
njuuj njaaj yi am bés bu nekk te muy faat muy rey muy lor ay doomu aadama njuuj njaaj yi ñuy def ñoom ci élection yi njuuj njaaj jooju moo amoon le 12 ñi koy bañ bu amaatee yeneen njuuj njaaj ci yeneen anam ci yeneen domaine ci yeneen fànn taxawaay boobu wala bu ko raw la ñu nar a am lii quand même laa bëggoon wax léegi beneen bi mooy rapidement Yewwi Askan Wi amoon na benn candidat dëgg la nag Barthélémy Diaz c'est ça leader yëpp dañoo ne Barthélémy Diaz mooy candidat Yewwi Askan Wi maintenant c'est vrai parallèlement à ça amoon na beneen candidat bu tudd Ahmed Aïdara donte nekkul woon candidat Yewwi Askan Wi je crois que ñëw na fi démb wala barki démb waxtaan ngeen ci moom li mu jàpp ne moo indi loolu yëpp man sax am na lu ma ci wax donc ñu jàpp ne yooyu yu mën a am la mais li am solo mooy je crois que donte amoon na ñaari candidat yoo xam ne sax voté wuñu askan wi bu gisee taxawaayu député Yewwi Askan Wi altine xelam mën na dal ci ne bu dee loi bu ñu fa indi bu dee leneen luñ fa war a waxtaanee dinañ ko wax ci fulla ak fayda fi may daanale rek mooy da ngay dugg biir assemblée nit ñëw ne la yow est-ce que xam nga ni dinañ xeex tey ah oui loolu day am assemblée ci fan yi ngeen di nekk nii altine nit ñëw na la dinañ xeex tey après amaatul oui nga ñëw mu leer la ne kii da lay tëkku mu leer na ne lii am yenn saay ci match nawetaan moom la bëgg indi ne jël bu njëkk tiital pour que yow nga ñëw dugg ñu lay saaga mais li am mooy dañ fa nekk ñu lay saaga ñu lay yuuxu di la tëkku léegi ñun ñu war a def lan toog ne tekk seetaan déedéet ñu delloo leen ko ne leen bu ngeen nekkee nit ñu nekk nit ak yéen waaye bu ngeen fi bëgg bu ngeen fi bëggee jaay woyu ñu won leen ne ñun ñooy seen baay ñun ñooy seen ndey d'accord donc loolu tamit am na fa may wax ne liñ doon def député bu mel ni Ousmane Sonko di ko tëkku fu mu jaar ñu bëgg kaa dóor bu yóbboo ñu xam ne la woon wonni na rien ne se passera plus. ça veut dire quoi ku leen dóor ngeen fayu. li ma bëgg wax mooy. ma lancer un appel ndaxte lancer naa ko biir assemblée nationale. député Benno Bokk Yaakaar bu leen fi tëkkooti kenn bu seen xel toog président Macky Sall xëy na dugal seen xel ba ngeen jàpp ne war ngeen dóor benn député opposition waxuma sax Yewwi Askan Wi benn député opposition ku ngeen fi laal vous aurez affaire à nous tous te bu ñu leen ko waxee rek ngeen xam ko. ngeen mën kaa gëm. donc da ngeen di nekk nit ñu nekk nit. bu nekk leneen ngeen nekk leneen. ngeen nekk leneen ñu nekk leneen. ngeen bëgg a jaay doole comme ni ngeen di jaayee doole askanu Sénégal depuis 2012. ñu jaay leen suñu bakkan ngir njëriñu askanu Sénégal. loolu moom awma ci benn sentiment duñ ci kaf duñ ci ree bu ñu normalee ñu normal te dama leen di fàttali. li nga xam ne Nelson Mandela da ko doon wax. oui te Nelson Mandela ñëpp xam nañ bëgg jàmmam. nee na gis nga ci xare. du ki ñuy noot. moom mooy wane moom mooy indi. xeetu xeex bi nar a am. du moom mooy tànn kii di noot taxawaayam mooy jur xeetu xeex bi nar a am mais mu ngi mel ni yow boo nekkee mag ngay xeex ak koo xam ne dafa néew doole. mais am na loo xam ne boo ko defee mais xale bi day for xeer. ndaxte dafay ñàkk pexe. donc boo indee violence voilà c'est tout donc c'est l'oppresseur et non l'opprimé qui détermine la forme de la lutte maanaam kii di noot xeetu xeex bi nar a am moom moo koy indi et pas ki ñuy noot. pourtant le président Macky Sall a été très clair bi loolu amee le lendemain ou en tout cas 2 ou 3 jours après jël na le cadre gi wax li mu wax clairement mooy li xew assemblée du image bu rafet ci démocratie wu Sénégal et que xalaatul loolu di fa amaat te moom nag moom mooy comme on a l'habitude de dire la clé de voûte des institutions est-ce que tey nekku leen di jël risque dem ci confrontation boo xam ne le président mën na décider quelque chose boo xam ne xëy na du baax ci assemblée nationale. li ma bëgg a xamal président Macky Sall. mooy assemblée nationale du sous-préfecture. loolu tamit bokk na ci liñ ko doon wax. le 12. ne ko fii du sous-préfecture bi nga xam ne da nga ñëw indi sa sous-préfet nga imposer ko. assemblée nationale du préfecture. yow président Macky Sall nga ànd ak sa préfet nga taxawal ko déedéet assemblée nationale këru askan wi la fay am day neex askan wi day neex député yi donc oui.
tëkku yi nga xam ne moom la doon tëkku xaw ma kan. loolu lay tontu président Macky Sall. l'Assemblée nationale ne sera nous n'acceptons pas que l'Assemblée générale soit le croupion de l'exécutif ndaxte li xam altine. li xew altine fukki fan ak ñaar coup d'état parlementaire la. hold-up parlementaire la mais braquage sàcc imposé ndax enjeu yi nga xam ne moom laa fi waxoon sànq naka la ñuy wëyee néocolonialisme naka la ñuy wëyee sàccum suuf sàccum xaalis et donc nañu tabb ci bopp assemblée nationale ki nga xam ne comme tuddee na benn doomam Marème Faye Sall tuddee beneen doomam Mansour Faye loolu ak yeneen c'est un gage de servilité. mais ñenn ñi dañoo jàpp loolu mooy wax ji c'est un gage de servilité. moo tax ma naan président fantoche président marionnette d'accord moom la ñu teg ci bopp assemblée bi amul problème on va composer avec ça. gagné nañ bataille 12 septembre. nuñ ko gagné mooy avec le 4e groupe parlementaire mooy l'armée avec le 166e député mooy l'armée waaye la guerre n'est pas finie dinañ continuer bërek moom. ngir njëriñu askan wi. ñenn ñi dañoo jàpp ne da ngeen désacraliser aussi l'institution. xam nga Macky Sall lan la def wóor na ma nekk li ëpp ci askan wi comprendre nañ bu baax li xew 12 septembre bi passé man aw ma si tiitaange waaye dafa am ñeneen ñoo xam ne. respecté naa seen point de vue waaye xam nga lan mooy seen gis-gis mooy Sénégal bi ñu toll micro RTS moo ëpp solo bakkanu doomu aadama filu terre moo ëpp solo njëriñu béykat ak sàmmkat. loo bëgg wax foofu. table assemblée nationale. moo ëpp solo l'avenir d'un pays. toog fii les bien-pensants la partie de la presse qui est corrompue ñëw naan woy table bi micro RTS filu terre François Mancabou bu deewee mais doo leen dégg Madiambal Diagne bu fi dëkkee depuis ay at. di am une attitude de casamance-phobe. Casamance-phobie c'est la contraction de 2 mots Casamance et phobie. du ñu wax ñu jàpp ay jigéen 2021 Ziguinchor ci événement yi yàlla bu mu amaat ñu wat leen ñu ne pat ak yeneen yoo xam ne xew na fii Sénégal ñuy toj këru jàmbur waaw mais suñu mbokk sénégalais yi nekk Gabon SNHLM ñu dajale seen xaalis SNHLM Thiès ñu sàcc seen xaalis les travailleurs de Wave les travailleurs de Orange les travailleurs de feneen ak feneen ñu leen di dàq comme ay mouchoir di leen di ŋàcc comme ay limon di leen di sànni doo leen dégg ñu wax ndax benn micro RTS ndax lan benn table bu tuuti ndax lan benn filtre ñuy mbaw c'est normal ce sont des courtisans maanaam ay géwlu buur lañu les courtisans du roi. waaw mais y a la bien-pensance. Moustapha y a évolution ci justification yi ngeen di joxe boobaa ba léegi parce que après 12 septembre bi dégg nañu Barthélémy Diaz ne li tax parce que yenn loi yi bu ñu ko àndee assemblée nationale du ñu ko voté lu mel ni góor jigéen yeeg yooyu yow mi taxaw nga assemblée wax ko waaw après li ci topp seen président groupe parlementaire bi daf leen a rassuré ne leen lu jëm ci wàllum jox Macky Sall ay suuf. man jël na engagement dañu ko voté li jëm ci wàllum loi yi daganal góor jigéen ci réew mi duñu ko voté ci la après seen discours itam évolué est-ce que quelque part aussi vous n'êtes pas en train de réparer votre image. Non man personnellement bi affaire yi amee ba léegi mais journalistes yu bëri woo nañ ma invité nañ ma mais tey mooy la première fois may génn télé. bu dee réparer image rek man personnellement. amoon naa 1001 occasions. pour wax. waaye bu wax jotee waaw wax bu jotee rek lépp yomb non man aw ma image bu may réparer déggoo ma de dama ne bu tey nekkoon le 12 septembre lu raw li ma def 12 septembre laay def kon xam nga ne man. jàpp ma ne sama image dafa yàqu ba ma koy defaraat jàpp ma ne sama der dafa yàqu ba ma koy defaraat. déggoo ma de Abdou Khoudoss dama ne béykat yi. bu ñuy sàcc kees bi nga xam ne ci la jiw bi nekk nañ ko foqati. dem ci seko yi. ngir affaire yi jaar yoon ndaxte bu jaarul yoon ñoom ñoo si sonn ñoo dul am jiw bu doy ñoo dul am jiw bu baax ñoo dul am engrais bu doy ay paysans à col blanc ay fonctionnaires di ko aakimoo boobu ñu ngi bàyyi béykat yi donc man jàpp ma ne sama der dafa yàqu bi bien au contraire damay naan jeune du Sénégal foqati leen kees yi.
sàmm leen keesu église yi sàmm leen keesu jàkk yi sàmm leen keesu ASC yi sàmm leen keesu syndicat yi sàmm leen keesu parti politique yi sàmm leen keesu mouvement citoyen yi sàmm leen keesu mairie yi sàmm leen keesu xawma les communes sàmm leen keesu conseil départemental sàmm leen keesu assemblée nationale sàmm leen keesu ministères yi keesu état du Sénégal. La réflexion waxtaan ak gëstu bu ñu war a def mooy est-ce que ñun sénégalais taxawaay bi ñu war a taxaw ci suñuy kees est-ce que taxawaay boobu ñu ngi koy am non garaawul jaru ko seetal rek ci sa doom ci sa jabar xoolal na nga sol sa costume ak sa sabadoor nga dem nga voter après nga dem toog askan wi jaru ko mais da ko jar Abdou Khoudoss xam nga lu tax man hôpital public laay fajoo duma dem faju bitim réew sama doom awma yaakaar dugal ko fenn fu dul école publique ci tali bi lay romb insécurité bu amee day dal sama doom day dal sama mbokk donc jar na ko de jar na ko donc gisuma der bu fi yàqu ba jar ñu koy defaraat wala di ko ragaat wala di ko sànq léegi nag maître Oumar Youm mooy président groupe parlementaire bu Benno Bokk Yaakaar. le groupe de la majorité. ma respecté ko loolu nag ndaxte ndeysaan moo tax war nañ si jëlee jàngat. yàlla bokk na ci li ma nattoo maître Oumar Youm mais xarit bu sori la. ci yow ci sama xarit ci sama benn xarit. muy maître Moussa Sarr. c'est ça le Sénégal ah. moo tax ma ne war nañ ci jàngat. d'ailleurs ci biir assemblée bi ma ñenn waa benn bokk di ma sonnal. ma ne leen yéen tey ngeen toog wóor na ma nekk bu ñu defoon liste député yi ku nekk wax koo xam koo bokkal di ngeen gis ne ñun ñëpp bokk nañu. waaye nag bu dëgg jotee li waa ji doon dox parenté xaw ma et vérité xaw ma lan et vérité me sont chères amitié et vérité me sont chères l'une autant que l'autre mais il est de notre devoir de préférer la vérité. Amitié et vérité me sont chères l'une autant que l'autre xaritoo ak dëgg ñaar yëpp sopp naa ko waaye nag. dëgg la gënal dëgg moo ñu war a gënal bu dee bëgg nañ am Sénégal bu baax pour ñëpp bu dee bëgg nañ am Afrique bu baax pour ñëpp donc maître Oumar Youm xaritu sama xarit la. je ne dis pas nag que l'ami de mon ami est mon ami waaye ndax loolu. te loolu mooy Sénégal ndax loolu kenn xamewu ma saaga wala affaire yooyu mais gën na tax ma gën ko fonk ma gën ko respecté donte nag bu xeex jotee ba waaw taxawaay bu mat sëkk ngir sàmm intérêt askanu Sénégal. alors justement parce que li mu bëgg tey mooy waxtu wi dafay gaaw trop mais il faut li ñu prévoir waxtaan yëpp Guy Marius ñu waxtaane ko bokk na ci collaboration wala boog le travail bi nga xam ne moo war a am diggante gouvernement wu Sénégal ak assemblée nationale wax nga sànq ne assemblée bi majorité bi dafa précaire trop wala équilibre bi dafa xaw a cate trop Macky Sall teg na gouvernement bu bees Amadou Ba moo ko jiite. forcément dina ñëw assemblée def déclaration de politique générale il faudra ministres yi ku nekk ñëw fa défendre budget am c'est à ton avis Guy Marius à votre avis comment ça doit se passer nan la war a demee loolu lépp. ñu ñëw taxaw député Benno Bokk Yaakaar wax ñun ñu wax Birame Faye ministre de la sécurité de proximité bu ñëwee. ma ne ko monsieur le ministre ay père mère ak soutien de famille ñu leen di woowee agent de la sécurité de proximité. depuis 8 ans 9 ans ñu leen di fay fukki junni. du dëgg du yoon. j'espère que balaa mu ñëw assemblée dinañ régler loolu ndaxte xeex nañ ci dóor nañ ma ci gazé nañ ma ci grenade lacrymogène ndax manifestation boo xam ne dañ ko tere pour ASP yi xeex boobu dañ koy continuer ministre yi bu ñëwee ñu ne leen ne doomu jàmbur yi ngeen di jël te bu nekkoon seen doom doo leen fay fukki junni ay père mère soutien de famille du dëgg du yoon mais noonu rek la nar a demee beneen ministre bu ñëwee ñu ne ko mais yow hôpital yi jagul xaalis bi ngeen di sàcc bi ngeen di détourner dugal leen ko ci hôpital bi voilà la proposition que nous faisons dugal leen ko ci école publique bi te bàyyi di saboter école publique bàyyi leen di saboter l'hôpital public le service public de santé le service public de l'éducation mais bu ñëwee ministre bu ñëwee ñu ne ko bàyyi leen di seetaan Suez di def lu ko neex biir Sen'Eau waaw tubaab yi nga xam ne moom la Suez di indi Sen'Eau chaque jour mu leen di fay un million par jour alors que nit yu ñuul yi nekk biir Sen'Eau muy ay sénégalais ñoo leen ëpp xam-xam gën leen xam liggéey bi
d'accord ñu leen di bàyyi dans des salaires de misère di am ay 400 xaw ma 600 stagiaires yoo xam ne au lieu ñu recruter leen ñuy précariser l'emploi maanaam ci anam yooyu ba pare ñu ne liggéeykat yi du ñu toog biir conseil d'administration pour ñu bañ a gis lu ñu war a gis ba pare en plus mais Suez ku mu yàpp ndox bi baaxul ndox bi doyul ndox bi dafa xasaw ndox bi dafa salte ba pare gisoo ndox sax ba pare factures yi cher ku doon fayee ku xaw ma 50 000 wala 35 000 yi ñenn ñi ñu ngi jot ay factures 500 000 noonu la nar a demee ñu documenter lu ñuy wax ñu wax ak askan wi. wax ak les différents secteurs ñu wax ñu ne lii ak lii mooy situation bi ñu dem liggéey ci commission yi li nar a bees noonu la nar a demee léegi assemblée Guy Marius moo di de xawma gouvernement de combat dina fi taseel groupe parlementaire de combat dañ président Macky Sall li ñu koy ñaax mooy na combattre na xeex insécurité xaw ma lan mooy gouvernement de combat waaye bu maanaam combat bi jar combat mooy gouvernement bi taxaw ci urgence sénégalais yi. combat bu jar. du combattre Guy Marius Sagna du combattre Yewwi Askan Wi du combattre xaw ma liquidation politique de Barthélémy Diaz du combattre xaw ma Ousmane Sonko mooy xeex li nga xam ne moom mooy lor askanu Sénégal dund bi cher na takku bisaab bëgg rank bu gën a tuuti 500 francs tomate salade bu gën a tuuti 300 francs boobu diwlin ñëwagul boobu ceeb ñëwagul boobu leneen ak leneen ñëwagul askan wi sonn na damm na tàyyi na. lu jar contexte économique mondial bi aussi ci la. xam nga dafa yomb trop ñu naan la waaw bisaab bu ñuy defaree rank guerre Ukraine moo ko waral guerre Ukraine lu mu joteel ak bisaab bu ñuy defaree rank nañu waxante dëgg. wala takku buy. waaw bisaab yokk na. buy yokk na lépp yokk na. loolu laal ñu ne la wuu bu ci teg sa loxo donc loolu moo jar a xeex hôpital nit yaa ngi fay dee comme ay weñ boo amulee xaalis boo feebaree da ngay dee loolu mooy combat bi ñun foofu lañ leen di xaar bu fekkee loolu la ñu ànd ak ñoom. bu fekkee beneen xeex la ñu fekk leen foofu dinañ xeex pour njëriñu askan wi. ba pare fekk leen ñoom ci xeex bu ñu justement loolu moo intéressant est-ce que du ñu jëm vers des blocages su leeree ne tey le budget d'un ministère Abdou Khoudoss bu ñu koy indee ci assemblée dañ koy voter le budget il est examiné et voté or bu ñu xoolee les deux camps qui se présentent à l'assemblée bennoo tey soo leen dollilee Pape Diop ñu am 83 nga mooy leen Aminata Touré ñu am 82 c'est comme ça que ça se passe tey rien ne nous garantit que ni le budget d'un tel ou tel autre ministère dinañ ko voter est-ce que ça ne devient pas particulièrement intéressant que ni le gouvernement dañuy am obligation convaincre leen yéen pour que le budget mën a jàll. mooy li ma wax ci biir assemblée nationale. askanu Sénégal. ak sàccum élection bi président Macky Sall sàcc élection yi li mu joxe ci résultat mooy yéen opposition ak Benno Bokk Yaakaar. na ngeen waxtaan. oui malheureusement résultat yi loolu la joxe. il faut discuter. ndaxte nag am na sàcc yoo xam ne Macky Sall bu ko sàcc woon ci élection yi. kon ñun suñu 85 députés suñu 90 députés leer na nañ. ñun gëm nañ ne ñun ñoo majoritaire ñun ñoo ëpp député Macky Sall li mu am ci député weesuwul 75 mais amul problème comme demee na nii dinañ gérer situation bi donc askanu Sénégal ak sàcc bi nee na waxtaan leen. nañu jiital waxtaan. mais altine bi ñu defee li ñu def. mais yeneen ñi dañoo waxtaan. oui waxtaan bu jubóo pour teg commission yi par exemple. ñu ne ok ban commission la ñuy jël ban commission la ñuy def ban commission règlement intérieur assemblée nationale. dañ ko tabb dañ ko bind dañ ko rëdd ngir parti au pouvoir bu am doole dëppwul ak situation bii. loolu moo jur tamit le 12 septembre. gars yi foog ne ña nga la woon foofu la ñu toll ba léegi alors que gisuñu neen mais loolu wàññi na donc oui nous sommes ouverts au dialogue. leen ok on est prêt à voter mais du ñu voter n'importe quoi. parce que bu ñu voter n'importe quoi. bilan bi bu ñu koy def assemblée nationale lay commencer. oui dañuy naan. waaw yéen waa opposition fan ngeen nekkoon bi ñuy voté lii maa ngi fàttaliku am na benn at ay fekk Barthélémy Diaz nekkoon na député yoon bi mu mujjee nekk député. soxna Eva Marie Coll Seck nekkoon ministre de la santé. 12e législature maa ngi fàttaliku benn at Barthélémy Diaz. dafa tëdd ba lànk ci suuf mu ne du ma voté. budget ministère de la santé ndaxte budget bii ak soxla askan wi fu mu toll bu ma ko voté. war naa askan wi ndaxte lii mënul dab bànneexu askan wi ci wàllu wér-gu-yaram. alors blocage mais dëkk bi bloqué na ba pare tey yaa ngi ci 25 pays yi gën a ndóol
tey yaa ngi ci 21 pays yu gën a ndóol mais depuis lu ñu woowee indépendance mais Sénégal dafa bloqué dafa taxaw pire sax yenn saa yi mu dellu ginnaaw ci fànn yu bëri. Afrique dafa bloqué. donc au contraire pour man lii dafa bokk ci lii mën a débloquer situation bi et pour man lii c'est temporaire lu tax c'est temporaire. dama jàpp ne lii daal fii ba président nar a jóge fii. mais balaa mu fiy jóge sax waxtaan ça s'impose. waxtaan bu amul man mënuma voter n'importe quoi budget boo xam ne day bàyyi salaire u ASP mu toll ci 50 000 kenn mënul muusa ko waane ba ma voter budget ministère boobu budget boo xam ne day toog seetaan waa Sen'Eau ñu continuer di dund lii ñu ne liggéeykat yi du ñu xam li xew ci entreprise bi ñu ne béykat yi ay Flexo ay Aquatech ñooy ñëw aakimoo ci loxo Asufor yi nga xam ne ñenn ñi dañoo xarañoon ci saytu winu ndox bi man du ma voter budget boo xam ne d'accord ministère boobu dafay dooleel les Canadiens de Aquatech doxande mu Flexo ak ñoom seen ñuy aakimoo ndoxu béykat. du ma voter budget ministère boo xam ne d'accord mooy saytu wàllu suuf fu nekk ci Sénégal ñu naan sàccum suuf ba pare man ma koy voter du ma voter budget ministre bu yoree wàllu mbéy mi te béykat yi du ñu gis jiw du ñu am jiw bu doy non dafa bëgg foog mu leer. mais est-ce que situation bi est-ce que du changer tuuti amoo ci benn yaakaar ak ñëw Amadou Ba bi ak li nga xam ne ki yore ministère des finances bi ñu ne ñoo bokk ci concepteur plan Sénégal émergent bi amoo ci benn yaakaar que ne ñoom mën nañu relancer un peu notre économie. c'est-à-dire que foog ngeen wax ñu. bi premier ministre Amadou Ba nekkee ci gouvernement bi ak poste yi mu am. nekkoon finance par exemple. lan moo mandargaal Sénégal mais premier ministre Amadou Ba bi muy nekk ministre signé nañ fi accord de partenariat économique premier ministre Amadou Ba bi muy nekk ministre nee na moom amul benn problème ci franc CFA premier ministre Amadou Ba bi muy nekk ci biir gouvernement bi nee na président Macky Sall war na am sax 3e 4e xaw ma 10e mandat. premier ministre Amadou Ba moo doon joxe des cadeaux fiscaux aux entreprises françaises mais ne ñukk mais ni yekk bu naqari le patronat sénégalais les chefs d'entreprise sénégalaises yoo xam ne d'accord téeméer boo jël ci entreprise Sénégal mais juróom benn fukk ak ñeent yi balaa ñoom ñetti at ñu dee ndaw yi moo tax ndaw yi amuñu xëy amuñu gontu di jël gaal gi di jël désert du Sahara xam nga lan mooy emploi fii cak-cak waaw loolu moom Macky Sall def ak jaay ndaamaras cak-cak moo tax bu ñu waxee Sénégalais yi bëgguñu liggéey daan Macky Sall moo bëggul liggéey ndaxte bés bu nekk nga gis Sénégalais yi ay gerte ay takku ndaamaras du matin suba si ba guddi ñuy daw yore ay pañe mango di jaay yore ay pañe nangam jigéen ñi noonu non Sénégalais dafa bëgg liggéey li am mooy amul environnement buy favoriser la préférence nationale. D'accord. Alors là, préférence étrangère moo fi am. Guy Marius le premier ministre Amadou Ba quand même ak Banque mondiale. Oui. Le premier ministre Amadou Ba li mu wax mooy dañ ko sant mu agir sur le pouvoir d'achat des Sénégalais pour améliorer ko wàññi location suqali entreprise yeeg yooyu pour un homme des finances quand même parce que ministère des finances xam na ko avant muy nekk ministre des finances sax yàgg na liggéey ci domaine mel noonu est-ce que mënuñu am ci moom njort bu rafet que ne d'ici les mois qui viennent quand même mën na agir quelque part d'autant plus que le chef de l'État wax na ko plusieurs fois moom Macky Sall bi nekk opposant Ousmane Sonko wax na ko que ni bu njëkk yi chéré au Sénégal c'est parce que taxes yi dafa bari trop est-ce que mënuñuy am yaakaar te mën na agir ci loolu. bëggoon naa ko. bëggoon nga ñu am yaakaar waaw bëggoon naa si am yaakaar mais man dañ ma dig ndékki gisuma ndékki ñu dig ma añ Macky Sall dig ma añ joxuma añ mënuma am yaakaar ne reer biñ ma dig naa ko gis déedéet mënuma si am yaakaar xam nga fan la ñu toll. jamono jiiroo Macky Sall wóorul mu nekkaat président lu ñu mën a raasaatu yëpp nañ ko raasaatu lu ñu mën a sàcc yëpp nañ ko sàcc lu ñu mën a aakimoo yëpp nañ ko aakimoo. Ah bon? ku mësul nekk ministre nañu profité fal ko ci gouvernement bi. mu ñëw mais xool leen gouvernement bi ku mësul nekk ministre nañu profité fal ko ndaxte peut-être que c'est le dernier gouvernement. séddale alal ji. jamono ji foofu la ñu toll waaw ku bëgg a aakimoo suuf na ko def ndaxte wóorul de. ku bëgg a sàcc dara na ko sàcc jamono ji ndaxte affaire yi jeex na foofu la ñu toll gouvernement bi pour man loolu moo nar a nekk taxawaayam ba pare jéem a xool naka la ñuy fexe ba fokkati mairie ak poste député ci Barthélémy Diaz
fexe ba. parce que moom il est Sonko condamné nañ ko et que ses mandats sont menacés moom Barthélémy. du nekk président du nekk candidat élection présidentielle 2024. xëy na fexe ba jàpp Guy Marius Sagna ndaxte xam nañ ne fi ñu jëm fu métti la. et que moom bu nekkee ci biti du lu gën ci ñun nañ ko jàpp comme ni ñu ko jàppee woon balaa ñoo jàpp Ousmane Sonko. nañ ko jàpp maanaam tëj ko parce que xëy na bu nekkee ci biti lu nar a tàng moom bokk na ci ni ko nar pour man gouvernement bi loolu la nar a def. waaw mais ci li xew assemblée nationale itam askan wi dafa am benn message bu ñu envoyé acteurs politiques yi fexe na ba équilibre des forces xaw a am tuuti. te muy seetlu aussi doxalin opposition bi cumul de mandat bi gis nañu ko mënuñu ko régler assemblée est-ce que tamit jàpp nga ne dafay am détail yoo xam ne exigence yoo xam ne fa la askan wi xaare acteurs politiques yi comme cumul de mandat yi dañu ko war a régler au sein de Yewwi Askan Wi. ñaar laa ci tontu benn bi mooy élection yi bu jaaroon yoon li am mooy opposition mooy largement majoritaire. man d'accorduma ci ne askan wi dafa décider mu am équilibre de force déedéet dama leen di fàttali ne suñu remplaçant bu doon liste candidat yi équipe football la suñu remplaçant yi ñoo football match bi ba dóor titulaire Benno Bokk Yaakaar ak yeneen yoo xam ne jarul ma ko fii lim jaar na fi am na fi ngir joxe résultat yi mais amul problème pour man ñun ñoo majoritaire benn ñaareel bi mooy sa laaj bi mën nga ma ko fàttali Abdou. mooy cumul de mandat bi. cumul de mandat bi man am na li ma ci wax je crois que yéen ñëpp gis ngeen ko man sama position leer na naññ ci cumul de mandat bi sama position personnelle mooy li ma gëm. Afrique fi mu jaar ñu noot ko ci jamono jàmm noot ko ci jamono colonisation di wéy di ko noot ci jamono néocolonisation li ñu soxla mooy doomu Afrique yu bëri doomu Sénégal yu bëri ku nekk jàpp fenn c'est un danger que kenn mbaa ñaar mbaa ñett mbaa ñeent mbaa juróom yor lépp ak yi mu lépp suñu histoire lu ñu won bu dee def nañ ci jàngat bu baax dëppoowul ak Guy Marius Sagna jël ñett fekk mu ngi. autrement dit su ma nekkee maire Khoudous nekk député. man jàmm na ñooy man loolu laa gëm benn. ñaareel bi. dama gëm fonk ku mel ni suñu maamaati maam Thierno Souleymane Baal. bu def la révolution Torodo ci tegtal yu mu joxoon ay mbokkam balaa moo dellu ci suñu borom. fa suñu borom. bokkoon na ci mu ne bu ngeen di tànn bu ngeen tànn ci benn nit rek. wala ci benn waaso rek. joxe na fi ay tegtal yoo xam ne man dama jàpp ne tegtal la yoo xam ne c'est contre le cumul de mandat donc man joxe naa sama gis-gis ba pare maintenant après y a le débat mais man defe naa ne que ñëpp xam nañ sama gis-gis. wax naa ko léegi nag nit yi nañ ci waxtaan. d'accord nit yi nañ ci warante. nit yi nañ ci jël ay dogal. j'espère que dinañ egg foo xam ne yàggatul d'accord cumul de mandat dootul am ndaxte nañu waxante dëgg liggéey bi diis na diis boo xam ne. ku nekk mën naa jàpp. boo nekkee maire rek. maa ngi naan yow naka nga nar a fexe ba dab bànneexu askan wi mu àndu yow en tant que maire man balaa maa nekk député yaa ngi ko doon wax sànq liggéeyu FRAPP rek maa ngi doon ne dafa diis. dañ ma fal député maa ngi naan man simple député. xaw kon est-ce que loolu moo waral nga démissionner ville de Dakar. oui. benn loolu la non premier bi incompatibilité dama jàpp ne c'est une incompatibilité. d'accord ma sàmmoon teg mbiru yoon déjà d'accord après mun nañ ci boole yeneen yi ñëw waaye dama jàpp rek ne chauffeur. liggéeyam doy na ko sëkk bu mu nekk chauffeur ak apprenti. bëgg di encaisser. apprenti na nekk apprenti rek. bu mu ci boole apprenti ak coxé
bu ñu bëggee affaire bi dox bu ñu bëggee affaire bi gën a ñoŋ. d'accord nañu jox Moustapha lii Abdou Khoudoss lii Guy Marius Sagna lii. personne n'est indispensable. oui justement personne n'est indispensable mais ñu bari boo leen dégg ñuy wax surtout du côté du pouvoir président Macky Sall waxagul lu leer même si ñeen dañoo jàpp ne acte yi muy posé ay acte koy wuti 3e mandat la mais ñi bokk ci kawam généralement ñi nga ciy dégg mooy dafa war a dem wuti 3e mandat parce que ñoom dañu jàpp ne constitution wu Sénégal may na ko ko d'abord question wu constitution la wala question wu nit ku joxe kàddoom njiit bu joxe kàddoom war ko sàmm. benn bi question de constitution la. moo tax d'ailleurs FRAPP woote conférence de presse yàggul trop. pour défendre la constitution. ndeyu àtte réew mi. muy constitution moo ne nul ne peut faire plus de 2 mandats consécutifs. loolu tubaab la. du leer te simple. dafa yomb. mais waxuñu quelle que soit la durée. mais justement nul ne peut faire plus de 2 mandats précisé wul. mais le mandat est défini. mooy da ngay fàtte ne constitution bu jiitu constitution bi fi nekkoon avant président Macky Sall di def référendum déjà président Ablaye Wade moo ne j'ai bloqué le mandat à 2. 2016 li fi am du constitution bu bees ay tomb la ñu changé. waa léegi yow constitution yow bi nga fi fekk te nee nga sànni woo ko indi bu bees président bi fi nekkoon ñun ñëpp ñu dégg ko moo indi woon mu am 20 nit lu jege 20 nit yi dee président Ablaye Wade suñu maam Ablaye Wade moo ne j'ai bloqué la constitution à 2 mandats. à 2 mandats. bu fekkoon dañoo jëloon constitution boobu sànni ko ci mbalit ñu ne constitution bu bees tàkk la ñuy def débat bi war a am donc déjà loolu am na. mais en plus ñu ne nul ne peut faire plus de 2 mandats mais qui consécutifs. te phrase foofu dafa am point ah. ñetteel bi su fekkee ñu jàng tubaab. ñetteel bi président Macky Sall ak ñi mu àndal ñoom ñëpp Mimi Touré maître Oumar Youm. ñoom ñëpp Seydou Gueye. ñoom ñëpp Ismaïla Madior Fall. mu ne waa xanaa nul ne peut faire léegi bu fekkee lee dafa indi jiixi jàq ci seen xel nul ne peut faire plus de 2 mandats président Macky Sall ne ci livre ci téere bi mu bind. Sénégal ci xol mu ne maa ngi sama ñaareel ak mujjeel mandat ak yeneen affaire bi nee na fang lu ne fang kenn du ko jiix leer na naññ. léegi nag wax ji mooy président Macky Sall ni mu buggee ngoy ci réew mi ngir moom ak mbokkam ak ñi mu àndal ndax moo nar a ëpp doole ñun ñi nga xam ne suñu réew moo ñu yitteel waaw combat boobu nag moo nar a am. lu mu ko jaral. te président Macky Sall waroon na am suñu complexe. waroon na am suñu kersa. en quoi ay nit dañoo gaañu. dañoo dee seen bakkan ñu ñàkk ko ndax coowal 3e mandat. 2012 am na fukki at ci ginnaaw. 2011 waroon na am suñu kersa président Macky Sall. parce que mi ngi doon manifester bi nit ñi dee moom mi ngi doon manifester. bu fekkee nag moom. dafa bëgg a def un coup d'état constitutionnel dinañ ko wan ne fii c'est le peuple qui est souverain. parce que pour yow bu nekkaat candidat coup d'état constitutionnel la. absolument parce que dafay violer la constitution. munoo am ñette mandat yu teglantoo loolu mooy boo amee ñaari mandat munoo nekk candidat. d'accord c'est aussi simple que ça. donc candidature am. déjà c'est une violation grave. maanaam yow suñu constitution bi suñu sart réew mi. mais da nga ko xotti respecté woo ko warmaloo ko te loolu duñ ko seetaan moom bu warmalul. suñu ndeyu àtte réew mi. ñun dinañ ko warmal ba mu mot. mais yaa ngi doon wax sànq ne xëy na volonté bokk na ci éliminer yenn candidats yi. quitte à ce que moom mu bañ a nekk candidat lan nga bëgg a wax foofu que ni tey xëy na mën na dem wala bëgg na dem mais am na ñoo xam ne bëgguñu mu remplacer moom bëggul ñooñu remplacer ko. schéma yu bëri mën na am. président Macky Sall li ko gënal mooy mu nekk candidat ku mel ni Ousmane Sonko ñàkk nekk candidat. mbir yi mën na dem ci anam yoo xam ne. mu ne ok damay nekk candidat Ousmane nekk candidat. mbir yi mën na dem ci anam yoo xam ne mu ne ok Ousmane nekkul candidat du ma nekk candidat. schéma yooyu yëpp mën na am damay nekk candidat Ousmane Sonko du nekk candidat. yow ban nga jàpp Ousmane Sonko day nekk candidat waaye da ngeen ni nangu man itam ma nekk candidat loolu la def ci élection législative yi.
ñun Benno Bokk Yaakaar suñu liste titulaire warul dem. waaw. waaye dina leen bàyyi yéen waa Yewwi ngeen nekk candidat ñun ñu nekk candidat. donc situation bu mën na am mu ne ok Ousmane Sonko dina nekk candidat waaye di ngeen ma bàyyi. waaye man damay nekk. waaye beneen bi tamit mooy du ma nekk candidat Ousmane Sonko du nekk candidat. donc schéma yu yëpp mën na am bi mu fi nekkee ba léegi mais li am solo schéma politique yi yëpp da ko réussir. ci élection yi ñu def yëpp a jàll. coup yëpp a jàll. coup yëpp jàll 2017 2019 ba 2021 22 coup yëpp jàll. ah déedéet coup yëpp kay jàllul. Macky Sall du leen wax ne coup élection locale yi dafa jàll. Macky Sall du leen wax ne coup législative yi dafa jàll. Abdou Khoudoss noo mënee wax coup législative yi dafa jàll ci koo xam ne 2017 yaa ngi amoon nangam député 2022 nga ñàkk ñeent fukki député nga naan coup bi dafa jàll coup bi jàllul je suis désolé. 43 députés ba ngay ñëw naan da ngay xool fan ngay amee benn député ak Pape Diop ak ñoom seen coup bi jàllul. benn ñaareel bi lan mooy coup bu jàll man coup bu jàll mooy mbir yi jaar yoon. ñi mu bëgg a bokk ci élection yi dañuy bokk ñoo xam ne bëgguñu. xam nga c'est ça qu'il veut dire parce que. waaw mais en 2019 ñi mu waxoon ne. juróom yooyu Abdoulaye mais amul problème. mais man xam nga ban tiitaange laa am ci wax jooju. mooy analyse yi nga xam ne ñoo ñuy tànkal guddeeg bëccëg naan finalement président Macky Sall c'est un génie politique. non parce que boo moytul fa ngay jëm. parce que boo waxee coup bu mu def. am na ñu ne il est très fort en politique. politiquement il est très fort. waaw waay man. pour man il est pas fort. parce que man lan laay jàpp fort. mooy kuy dab bànneexu sa askan. waaye koo xam ne da ngay sàcc da ngay njuuj njaaj. nga njuuj njaaj ba xam ne yow sa askan xam na ne day njuuj njaaj nga taxaw ci Sénégalais yi ne man pare naa si njuuj njaaj. moo ko waxal boppam mu ne pare naa ci njuuj njaaj bu mu ko waxee ci la gën a nekkaat si njuuj njaaj mais man pour man loolu du fort. di noot sa askan. di sàcc di obligé di def torture di obligé di rey ay doomu aadama di obligé di def yoo xam ne diw du nekk candidat maay tànn mbër yi maay tànn ñii di voté. maay tànn candidat yi mais pour man loolu d'accord. est-ce que bu ko defee en 2024 dina jàll. justement. man mënuma def météo politique bëgguma def trop météo politique. li ma bëgg a def mooy. li ma war mooy. man ak yeneen aji bëgg réew man ak yeneen les patriotes naka la ñuy fexee ba dajale di yee di nit di dajale ba am doole joo xam ne d'accord ku taxaw suñu kanam ñu ne la dégagel président Macky Sall du fi nekk candidat. d'accord lii nga xam ne moo ma yitteel mooy naka la ñuy fexee ba édifier un rapport de force boo xam ne dinañ ko imposer président Macky Sall ak ñu mu àndal ak son général Moussa Fall ak ñoom seen ba du fi nekk candidat ba ñu am beneen Sénégal. man ci loolu lay xëy. ci loolu lay gontu. ci loolu lay fanaan. et j'invite les Sénégalais à être focus sur ça. li ñu may ci waxtu jeex na mais il faut ñu wax ci benn dernier thème mooy l'ethnicisation du débat politique au Sénégal am na fan yi ci ginnaaw lu xew ci assemblée mooy député boobu la nga xam ne dafa ñëw sol une tenue traditionnelle après suñu confrère Madiambal Diagne am lu mu ci bind ngeen génn tontu ko mieux ngeen sol mbaxana mi nga xam ne moo tax coow li am assemblée nationale ñu bari wax ne lu rafet la xëy na pour soutenir ko mais au même moment dañuy dégg ñoo xam ne xëy na dañuy revendiquer ne seen camp la ñu bokk di critiquer les choix du président Macky Sall di wax ne way daf ko basé ci ethnie ci ay sant ak nangam débat boobu lan moo ko andi ak fan la ñuy jëmee. am naa tiitaange bu mag a mag. ndaxte ay waxu waaso ay waxu gox. c'est nouveau mais am na ci réew mi léegi. doole en tout cas bi mu am. jamono ji musu ko am ci président Macky Sall la amee doole bi xëy na sax mënuñu wax ne avant Macky Sall amul woon. mais xëy na ay traces bu fekkee da ngay def. maanaam météo. naan fii taw na da ngay naan fii ay traces. fii taw na waaye fii ay traces avant ay traces noonu laa ko mën a misaalee mais ci Macky Sall moom du ay traces débat bi dafa am doole. mais loolu moo màndargaal bépp nguur goo xam ne bu dabulee bànneexu askan wi te bëgg fi wëy li koy dese pour wëy du bëri maanaam yow dabuloo bànneexu askan wi nga bëgg a wëyal sa nguur par la force soit da ngay jëfandikoo doole armée gendarmerie sàcc élection waaye tamit nga jëfandikoo li ñuy woowee ci nasaraan la manipulation des sentiments religieux ethniques et confrériques maanaam di foowee diine gi tarixa gi ak waasoo gi ngir féewale askan wi ngir yow nga gën a mën a am doole nga
foowee diine gi waasoo gi ak tarixa bi ngir au lieu que askan wi naan maanaam débat bi war a nekk franc CFA day wëy du wëy APE day wëy du wëy njàngum tubaab bi suñu école day wëy wala du wëy hôpital public baax na wala baaxul hôpital public dafa war a génn de la réforme hospitalière de 1998 am déet école bi dugg na fi génn est-ce que c'est l'école de Jules Ferry ou bien l'école de xawma Aline Sitoé Diatta, école bien sénégalaise, Cheikh Ahmadou Bamba Thierno Souleymane Baal ak xawma Yacine Boubou ak ñoom seen est-ce que au lieu que débat bi nekk lii débat bi c'est accord de pêche au profit de l'Union européenne wala leneen au lieu que débat bi ci askan wi werante bi nekk loolu wolof bi di xoolee séeréer bi comme noonu séeréer bi di xoolee tukulóor bi comme noonu xawma pulaar bi comme noonu jaaxanke bi di xoolee basari bi wala koñaag bi wala soninke bi comme noonu c'est de la division pour mieux régner or c'est une matière inflammable maanaam waasoo diine ak tarixa di ko foowee comme almet la wala comme pétrole la booy taal mu jur li xewoon Rwanda mu jur li xewoon Côte d'Ivoire mu jur li xew ci yeneen ak yeneen réew li ci gën a garaaw mooy li ma doon wax sànq dafa am lu ñuy woowee casamanphobie ñenn ñi di ko véhiculer di ko théoriser ñi ñëwoon ci meeting bi ñëpp ay rebelle lañu dégg nañ ko fii kenn waxul mbaxane bi rebelle la Guy Marius Sagna Ousmane Sonko Aliou Sané bu Y'en a marre Cheikh Tidiane Dièye bu Avenir Sénégal bi ñu bokk ñoom ñëpp dañuy cotiser biir MFDC gis nañ seen tur ci këyitu MFDC bi nga xam ne jël nañ benn base bu Salif Sadio mais loolu yaa ngi koy dégg c'est devenu banal depuis plusieurs années c'est grave mais c'est devenu banal bés bu nekk booy lire les commentaires booy lire ay audio booy lire ay vidéo da nga koy gis ndax lan faagaagal ki nga xam ne moom mooy président Ousmane Sonko ndax lan complexe loo waa Casamance ba tax ku d'accordul ak dara sax yaa ngi naan waaw doo wax parce que boo waxee dem ñu ne yow rebelle nga on en est arrivé à ça en Casamance ñenn ñi duñu bëgg a wax ñenn ñi duñu bëgg a fippu donte yaa ngi dëkk ci commune bu tudd Niassia 25 villages ñett ñoo ci am courant donte yaa ngi dëkk ci commune bu tudd Enampor 19 villages xawma benn wala ñaar moo ci am courant waaye doo wax parce que yaa ngi naan boo defee marche dañuy naan ci MFDC nga bokk voilà où on en est arrivé une casamanphobie décomplexée procureur du mës a autosaisir duñu wax dara Macky Sall du ci wax dara da koy encourager parce que loolu tamit bokk na ci stratégie du chaos waaw c'est moi ou le chaos waaye ñun li ñu wax mooy loxo bi dinañ ko génnee ci bool bi ndaxte bool bi dafa doy sëkk dootoo ci lekk li may wax rek suñu mbokk Sénégal ndaxte ñoom rek laa mën a waxal mënuma waxal Macky Sall mënuma waxal Madiambal ndaxte ils vont continuer à faire de la manipulation sama mbokk Sénégal yi rek laa war a wax lii jur suñu jafe-jafe ci wàllu dund bu cher ci wàllu njàng ci wàllu wér-gu-yaram ci wàllu kaaraange ak ñoom seen ci wàllu licenciement ci wàllu napp gi mbéy mi du wolof bi du séeréer bi du soninke bi du jaaxanke bi du basari bi du joolaa bi du ak ñoom seen benn système la néocolonialisme président Macky Sall jiite ko muy tënk ak jatang bi ñu tënk Sénégal waaye détournement ak sàcc xaalis bi nga xam ne ñoom ñoo koy def loolu mooy suñu noon waaye du waaso bi du diine bi du tarixa bi ndaxte hôpital bi nit yi di dee ñu koy saboté pël ma nga fa wolof ma nga fa joolaa ma nga fa séeréer ma nga fa c'est sûr école bi bon bi ñuy saboté 3 mois de grève chaque année il faut sauver l'école sénégalaise doomu pël mu ngi fay jàngee doomu séeréer mu ngi fay jàngee doomu wolof mu ngi fay jàngee donc suñu noon déedéet du joolaa bi suñu noon du séeréer bi suñu noon du wolof bi suñu noon mooy ñi nga xam ne ñooy jaay Sénégal sàcc alal bi alors waxtu bi jeex na tàkk mais dafa am ñaari nouvelle yoo xam ne il faut ñu commenter ko rapidement dem benn bi je considère c'est une bonne nouvelle mooy le discours de Buhari sur la nécessité de respecter les 2 mandats respecter la constitution sur la durée des mandats et cetera mais beneen bi également mooy tey dañu évoquer ne y a une réunion aux États-Unis pour de la CEDEAO pour parler du Mali les deux fi nga mujjee foofu laay commencer damay profiter ci occasion bi suñu mbokk Mali yi ma souhaiter leen une bonne fête d'indépendance
ndaxte tey mooy 22 septembre mooy seen fête indépendance. te seen fêtu indépendance bi dafa am cafka bu particulier cafka bu neex bu ci am mooy fête indépendance bu am Mali amul benn soldat malien benn soldat français Mali ñun nag ñu war a jëm foofu. génne fi base militaire française ci Sénégal ak ci yeneen réew yi donc yéen suñu ay mbokk Mali fi ngeen jàpp foofu la soxlawu leen ay président auprès du président Macron soxlawu leen président auprès du président français wala américain da ngeen soxla ay président auprès du peuple malien dañoo soxla ay président auprès du peuple sénégalais et non ay marionnettes ay valets ay larbins de l'impérialisme mooy Ouattara mooy Macky Sall mooy Patrice Talon Bazoum ak ñoom seen loolu laay njëkk a wax ñaareel bi mooy ñun sénégalais ñun africain dañoo war a jàppale bu baax a baax ñi nga xam ne ñooy askanu Mali ñu ngi xaar nag assemblée nationale ministre étrangère aux affaires dafa amoon benn jamono France ñu ne woon dafa amoon ministre des affaires étrangères boo xam ne dafa nuloon tellement que De Gaulle da ko woowee woon xaw ma ministre étrangère aux affaires. Pas ministre des affaires étrangères. suñu ministre nag. c'est une ministre étrangère aux affaires. moo tax non elle n'est pas étrangère aux affaires. elle gère les affaires étrangères. muy jàppale France ci kaw suñu mbokk suñu séex suñu rakk malien yi ñu ngi leen di xaar nag assemblée nationale dinañ dégg lu ñu leen di wax ci wàllu Mali donc nañu moytu li xew Mali. Mali dafa bëgg moom boppam. Mali dafa bëgg d'accord li ma doon wax sànq un président auprès du peuple malien et non un président auprès de Macron. beneen bi mooy Buhari rapidement c'est une bonne nouvelle. absolument c'est une bonne nouvelle. et li ñuy ñaan mooy xel bi nga xam ne moo ko jox moo ko may mu wax loolu ba xel boobu mu laal yeneen ak yeneen président. mais bu ñu fàtte mukk ne ce sont les peuples qui font l'histoire askan yi ñoom ñooy def taarix donc ñun askanu Sénégal nañu bind suñu taarix boo xam ne taarixu naataange la taarixu moom sa réew bokk sa réew defar sa réew taarixu gën tinki Sénégal tinki Afrique ngir naataange Afrique ngir naataange Sénégal. jërëjëf Guy Marius Sagna maa ngi lay gërëm bu baax. man maa ngi di gërëm Moustapha ak Abdou Khoudoss. di gërëm mbooleem ñi nga xam ne ñoo yeewoo ci kër gi di leen di encourager bu baax a baax. jërëjëf di ñaanaat bu baax a baax suñu pap Sidi Lamine Niass yàlla na ko yàlla yërëm xare ko aljana. amiin amiin di rafetlu liggéey bi ngeen di def. yàlla na yàlla xeeb dolli. bu leen si dara génnee. jërëjëf député à l'Assemblée nationale bi nga installé woo ci assemblée ba léegi Walfadjri nga def en tout cas la télévision Walfadjri une de vos toutes premières sorties ñu ngi la ciy gërëm bu baax a baax Guy Marius Sagna di gërëm Abdou Khoudoss Diallo mi ñuy àndal ci présentation entretien grand format bi nga xam ne Walfadjri day tànn di ko def yenn saay ci ak yenn kilifa yi di waxtaane actualité réew ma Sénégal di gërëm Serigne Saliou Bey Pape Gora Gaye ak Pape Modou ñu ne woon ci caméra bi noonu la ñu gërëmee tamit Barke Si Diop mi nga xam ne moo nekkoon au niveau de la régie.